asalaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ça maa lay fay. baa ñu fàttali tur beeg sant bi. man Modou Fall la Modou Fall dëkk si koñ bi màggee si koñ bi. waaw yoroo si koñ bi defee lépp si koñ bi. waaw comme tey jii nag ñu ñëwoon fii nga xam ne nag moom moo di yëmbal mairie Fass ñëwoon seet si leen ñi nga xam ne nag yéen a jegeñaale ki nga xam ne nag moom mooy Fallou nag yéen d'après li nga xam ne wax ngeen ko ñu accusé ko ci li nga xam ne nag moom mooy viol ndax mën nga ñëwalaat ci mbir mi ak tamit fan ngeen teg ne ki nga xam ne mooy Fallou mbir mi accusation la ak yenn affaire yi nga xam ne am na ci. affaire moom depuis au début à la fin yëpp fi la ñu fekk Fall ñu ñoo ànd ak moom suba ba ngoon jot bilaay wallaay lépp lañ defandoo si ko lépp lañ defandoo ñoo doon ànd dem liggéey ñoo doon ànd ñoo doon bokk di fréquenter ñoo defandoo lépp suñu àdduna man moom. bilaay wallaay yàgg naa toog néegam laa ñu liggéey ba wàcc laa seen nga toog bi néegam laa maire bi di ko tëkku. parce que Seydina Mohamed ak bu ne maire bi mooy Fatima Dieng mooy tantam bi Fall yaayam daa gaañu. yaayam daa gaañu depuis 2014 daanaka 2007 la yaayam gaañu. après maire tantam papam takk benn femme muy Fatima Dieng bi mu sëy si gaal bi waaw bi muy doog ñëw si gaal bi amoo benn problème comme jigéen moom bu sëy si kër rek jéem a baaxlu dem a defarantu dem a comme ça daal mais bu ñëwee ba pare après commencé nekk booy ak gaañ dem ba si biir bi daal après kenn xamatu nu mu demee gaal bi désonné ñii aw nii booy demoon na sax ba carrément bu reyee xar nii xar Tabaski ba Seydina bu reyee xar Tabaski nii da koy jéggi dem yoonam xar Fallou xar du si lekk dara bari Seydina xam gaala ñaanal daan dem ñun ñëpp fa la doon daje gaala ñaanal daan dem toog foofu ngañ xar bu muy rey laa si lay lekk si lay defee lépp seen kër fii nii bi laa la xar bi da ko doon rey jéggi yoon dem yoonam laa du si lekk dërëm moo maire problème bu nekkee rek maire mosu ko amee jàmm maire bi affaire de viol bi nii Basal la ko njëkk a jiiñ Basal mooy rakk Fallou nga xam la ko njëkk a jiiñ carrément kii kan mooy jéem a baaraam xale bi après ñu jël leen moom ak Fallou ak kii nii chef de quartier bi. chef de quartier bras droit bu nekk fii lañ jël paakan yóbbu leen si paakan ñu waxtaanee lool Fallou na ne carrément yéen xale bi lu ñu koy jiiñ nii defu si dara baa leen tuumal sama rakk bi ñu ko waa ñun léegi Fallou daa yebaat daa réew nu muy tontu ni paay wala waru tontoo nii paay Fallou jug dem yoonam. après c'est la fois après léegi femme bi xam ne carrément léegi basal mi kat nekkul priorité bi léegi Fall la jiñ affaire bi mu dem ba jiit Fall ne Fall mooy doité xale bi mooy baar am xale bi carrément nga dem ba jindi ko violé yow nga juge bi taxaw ne carrément kat lii nii yow viol laa am te viol bu amoon carrément xanaa kat moom da jël awraam du ko si sexe bi te loolu amul mu ne ko da koy baaram te xale ba tey mi ngeen ndawam te xale maanaam carrément maire bi da kaa sol carrément ba fu mu toog même répétition lay wax même ba jour gis bi sax xale bu tax di wax da ngaan kii du xale. loolu 3 ans la am 3 ans boobu nag bu mu jiñ loolu Fallou. te Fallou boo xoolee photom nag démb rek laax bu gars yi doon def boo xoolee photom nga xam ku dugg laa xamul Fallou day gisee Fallou carrément te jour bi ñu gisement bi rek lu mat 3 super lañ wut ak 4 oto yu ndaw ñëpp topp ko benn maire si koñ bi fii nelawul. te Fallou bu nekkoon carrément moom lu mu nekk du dëgg kon maire du ñàkk seen temps naan nañu toog si laaj ba ay 3 heures matin wala 4 heures matin kenn mënul nelaw si koñ bi parce que yàlla toog di suivre loolu mooy at bu mu koy jiñ kii bi 2019 waaw avant corona ba tey ñu si daw dem gauche dem droite fu ñu dem mu dëgër ba tey nii mu lay wax ne mu ngi si prison bi le mardi bi passé le 7 bi lañ ko doon cisé waat tëj ko ñu ne juge bi ne ko condamné na ko 15 ans de prison 15 ans xanaa yow viol bu la ko jiiñee yow même bu nekkul dëgg sax même bu nekkee dëgg sax 10 ans ak maximum lañu war a yem mais loo xam ne carrément juge bi sax xam ne carrément dossier bi kat da ngaa saate service médical boo xam ne yow maire moo jël doom ji yóbbu ko hôpital def service médical am xanaa maire si jëmmi boppam te normalement service médical boo ko def da ngaa war a dem police jël ko yóbbu xale bi si journée ko la mu xool ko xam ne carrément kii tëddee na ko tëddeewoon ko xale bu jël ay bant soj di ko dugg si taara xanaa kon kooku noonu yow lu mu dee kon koo dee ñàkk ndawam te xale ba tey mi ngi nii dox soxlaam nee na Fall moo jël ay bant di ko dugg si taata xale bi ya xanaa magam jëmu sax boo jël ay bant dugg si taata mu gaañu sax nu xale bu ndaw après jib na koy carrément yow loolu woon kii da ko doon baaraam mu ne xale bu toogee si pot bi nii bu toogee si pot bi nii après moom kii day sañe mu ne ko yow fan mooy sañe si ginnaaw mooy sañe wala wala awra xale mooy sañe mu ne noonu mënu ma xamul fa dërëb di jógee
Zib nag loolu nu mu mënee nekkee yow yaa ngi deret bi wàcc xam nga carrément fu mu jógee nga ne kii moo violé xale bi mu ne mu ne man loolu laa gis te moom carrément moom violé la jiin xale bi affaire bi nag moo jaaxal ñëpp cas bi daa dem ba dépassé ñëpp yëmbal ñëpp la dépassé saa yi ñun ñëpp suñu liggéey mënutul dox normal ndax maire bi moo sonal waa koñ bi sonal na doomu aadama yi sonal ñëpp teg ñu coono boo xam ne kenn musu kaa am suñu natt barki yàlla te Fallou Fall kenn musu kaa jàpp ramas mu dox nii ba ramas ñu ramas ko kenn musu kaa jàpp ramas ba Seydina Ahmad te Fallou ak ajuma bu nekk nii war dem julli ji ba Seydina Ahmad bu yow Fallou bu nekkoon moom daa nekk si beneen nit bu xam ne daa bon wala nit bu xam ne daa waaw baaxul kon kan mooy am temps naan day soroo koo xam ne nekkul dëgg te jour procès bi rek ba gars yi génn Zib daa taxaw toolu ñu xool ni waaw ñi ñëpp Fallou lañ topp wala qu'est-ce qui se passe ñu ñëpp Fallou lañ topp ñëpp daw di ko nuyu te ni ko bon xanaa moom du am loolu te foo jour ñu fay gisee yéen nit ñu fay gisee benn inuun fa dara salle bi yëpp ñëpp ñuul la salle bi yëpp ñuul la ba si waaw su ñëpp même policier bi passe la bu nga gisee ba condamné ko policier dañu dal si kaw papaam la noonu dal di dal si kaw papaam naka carrément sa doom yaa ko tëj papaam mu ngi fii di dund pa mu ngi appelé si dossier bi maanaam femme bi moo toogul femme bi moo jàpp waa gàll bi yëpp en otage billaay walaay jàpp pa mystiquement jàpp seen magam mu nekk kaa mystiquement maanaam maire boobu moo mérité wul lii te lii dañoo bëgg justice gars yi di ñaan branloo yëpp ku ñu mën a jàppale mu jàppale ñu si te carrément Fallou feedu place am koo xam ne yow mi ngi si avenir mu baax waaw am liggéey bu baax dem na ba am bac laa am bac pour am leneen lu mu def maire nga carrément naa la tëj bu dul fii bu fenn pala force mën a wax ba du ma la tëj yow avant mbir bi xew yàgg na kaa toog di ko tëkkulaan ne nit mënu maa tere ba du ma la tëj barki Seydina Mohamed te façon mara bu ne liggéey bu ne def na ko si booy bi laa liggéey bu ne def na ko si booy bi mais bu nekkee violence moom bu nekkee 10 ans ma ne waaw koo xam ne moo def ñu ne waaw ko 10 ans moo ko xam ne deful tëñul te jour procès ba loolu daana ba bu nga ko waxee moom dana yàlla baax na yàlla kii moom yàlla ñu àtte moom mu nekkoon moom nekkul si dëgg kon carrément daan kon baax na moom du firi moom ba tey nii jàpp na moom ba tey moo ne si dëgg te xam ne carrément tôt ou tard yàlla dina àtte te yàlla bala ma àtte nag mooy yeex moo tax ñu ñaan ndimbal képp ku ñu mën a dimbali muy bonne volonté muy leen xam nga si lii dara mu ñëw jàppale ñu si te carrément maire bi lu mu teg boobu ko daa métti ba Seydina xam métti na trop te ay saa kenn nelawatu kenn amatul jàmm daal ndax Fallou daal lañu bëgg daal mu ñëw suñu loxo ñëw toogaat ak ñun comme ñu nekkee noonu maire moom mu nekkee kër yi moo ko tax a jóg instant génne na waa kër gi yëpp kër gi ay famille Fallou yëpp instant ay doom rek a fa nekk ñu bokk Fall kenn nekkatu si gaal moom kese moo nekk si gaal ak ay doomam liggéey na ñëpp ba ñëpp génn gaal bi ba ñëpp génn kër gi instant kër gi la bëgg a moom kër gi noonu kër goo xam ne yow matul dara kër goo xam ne yow ñaar néeg fa nekk ak benn douze kër goo xam ne boo ko jaay du la mat dara yow ngay jàpp doomu jàmm di ko sànq si zéro loolu moom pour man alalu àdduna moo jarul loolu te nit ki moom da ngay xalaat sa travail bàmmeel ñetti fanu bàmmeel bis boo ko xalaatee lu bëri la si dugg te waaw ñu ñaan yàlla képp ku ñu mën a dimbali muy bonne volonté muy mara muy ku ñu mën a dimbali na ñëw dimbali si cas Fallou bi nii ndax cas Fallou instant mi ngi dépassé Sénégal ñëpp sa Sénégal ñëpp a ngi siy jot bilaay wala ñu daal ñaan lañ bëgg ak ku ñu dimbali si cas bi nii ndax maire moo am la ñu àq dëgg fii kenn mënu fee liggéey normal kenn mënu fee téye xaalis normal lu ñu liggéey dina nekk wuute nañ ko avocat wut nañ si ay ñaan pour Fallou génn fee mu nekk mais maire ba tey fi mu jàpp te tey ji bu la romboon ne ñu la kii la doo ko gëmee moo nii dafa lëndëm ni si boobu moo lëndëm maire bu la romb da nga moo gën si monde bi parce que Seydina Mohamed mais bis boo toogee moom mais nag yàlla nga bu doole de li mu gëm nii bis boo waaw ñu ñaan yàlla képp ku ñu mën a dimbali mu dimbali ñu waaw Fallou ñëwaat suñu loxo nekkaat suñu loxo ndax booy bi avenir la koo xam ne carrément yow jàng dem na ba am bac yow jàng normal yoo xam moo gën a muus si koñ bi fop booy ne si koñ bi yëpp si moo loon jàngal képp ko si am problème ay lii nii moom ngay ñëw mu expliqué lii ak lii ak lii maire bi carrément nekkat booy bi neexu ko carrément naa la sànq jël raxam bëgg ko njëkk a sànq Fallou dafa na raxam si kanamu chef de quartier bi ñu ne yow da ngaa réew xamu nooy waxee ma xamu nooy waxam te pas témoigné bu doon témoigné moo dem ba tribunal na xamul Fallou pas chef de quartier bi pas kan moom maa ko tudd bu baax pas kan moo xam nañu bu baax moom mu ngi fii toog moom may dégg moom toog na carrément ne xamul Fallou te Fallou mu muy def bagal lépp moo doon toog si Fallou si moom la ñu ma koy ñaanal su projet mu taxaw na xaw ma Fallou kii mosuma kaa gis te paakan moo yar Fallou moom mu ngi fii di ma dégg laa moom bu gisee lii dina ma dégg moom mu ngi si koñ bi di ñu dégg te moo xamul nee na xamul Fallou te moom Fallou moo yoroo ci kanam
yara si kanam màggee si kanam doon ànd ak doom idi mënuma xamu ko pour man loolu dafa ñaaw Sénégal lii moo fi xajul doomu aadama dañoo war a yaata seen xol xam ne àdduna bi day jeex tôt ou tard lay suul si biir bàmmeel lépp la suul si bàmmeel lépp loo ko def nag fa nga ngay fekk waaw te ñun suñu dëgg la nekk bu nekk suñu dëgg du am ñu temps bu ñuy persi Fallou ndax Fallou bu nekkee fa tey ñu mus ñoo toog di am jàmm chaque jour ñu ngi si moom bëgg mu ñëw suñu loxo te moom nekkoon ko bon xanaa kon kenn du am temps naan na koy jëmat woo ay nit di wax ak moom fu nañu dugg fa kon Fallou moo war a loolu moo jilu te maire bu ñëw fi dina la ko wax amul maire mu sekkulu jàmm si koñ amul maire mu sekkulu jàmm ñëpp boo gisee kanam nga ree nga xamul tux xamul dara Fallou xamul tux xamul dara ni ko simple koo xam ne nit mu kenn mosu kaa ramas nga bëgg jël doomu jàmm sànko si dara te yaayam daa gaañu papa ma ngi nii kenn xamatul lan la paa de essence moom foog seen dënul moom kenn jàppeetu ko mooy loolu mun ndax moom existé wul waaw ñu ñaan yàlla ko képp ku ñu mun dimbali daal mu dimbaluñu xam ne Fallou sonn na fee mu nekk ñu génn ko suñu loxo yi même autorité bu mën a dimbali ñu ñëw jàpp si dimbaluñu waa Fallou ñëwaat suñu loxo loolu lay ñaan tey jii mu mën a déggee mu mel ne ki nga xam ne nag mooy xale bi doom baay la ci Fallou ci loolu nag nee nga ki nga xam ne moom mooy waajuram bu jigéen moom nag moo ko yóbbu hôpital moom moo andi li nga xam ne nag moom mooy certificat médical bi tey jii tamit maa ngi la doon dégg léegi yaa ngi wax ci ki nga xam ne mooy procureur bi moom nag nee na mbir mi maanaam viol amu ci tey jii yow nga jàpp lan moo tax ñu jàpp ki nga xam ne mooy Fallou puisque li nga xam ne mooy certificat médical bi moom leneen la wone certificat médical bi leneen la war a man loolu nag instant moo jaaxoon ñëpp même dossier ñu ba dem tribunal ba ñu gisee pare après ñëpp la def quoi lii nu mën a nekkee quoi yow juge moo taxaw ne carrément kii lii viol amu fi juge moo taxaw nag mu ne fii viol amu ndax xale ba tey mi ngi desee ndawam mu ne waaw mi ngi desee ndawam mu ne ko léegi kon la ma fa am mu ne ko bant la jël di ko dugg si taar xale bi te bant xanaa boo ko jël dugg si taar bu mag sax moom mu gaañu sax ndomaane xale bu ndaw boo xam ne am na 3 ans te Fallou nga xam ne yow boo xoolee physiquement nga xam ne kii Fallou dem na sax xam ne kër yi du fi sangoo du fi naanee du fi defee dara añ laa du dugg si gémmañam maire bi façon maanaam tëkk bu ne la koy tëkk wax bu ñaaw bu ne moo teg si deram te yaayam daa gaañu wóor na yàlla. maanaam bu ma la déggee mbir mi affaire defante la ak affaire de jalousie. pour man loolu la ak bugg a aaki moo kër gi maanaam génn na alalu àdduna génn na ñëpp ba ñëpp génn kër gi Fallou moo desoon si kaw néegam si kaw la nekkoon te néegam si kaw ñun sax bu ñu yéeg si kaw daa am benn escalier bu fa nekk escalier yow boo amul doole wala amoo yeneen njool doo fa yéeg te moom premièrement taw na pare ne xale bi doo yéeg ba si kaw foofu te xale ba foofu xale mënu faa yéeg xale am 3 ans mënu faa yéeg waaw te loolu waxul dëgg premièrement foo rek daa daan foofu noonu carrément yow foofu bu amul yenn kii njoolaay wala mu nekk mag mënu foofu escalier mënu faa yéeg fa dana mu isolé wu nekk néegam buy root si kër buy root fii lay rootee buy kër du fa lekkee du fa naanee du fa defee dara secrétaire maire bi dara mais maire bi carrément Fallou lay bañ a gis si kër gi mooy fexe tàng Fallou génnul kër du am jàmm génne na magu Fallou génne na rakk Fallou yi génn ñëpp ba Fallou des si kër mu ne Fallou moom xañ jàmm na génn kër gi rek Fallou bu nee boo sonn carrément xam ne carrément même Fallou sax Fallou moo njëkk a porté plainte ndax wax ma ko doon wax Fallou ma dem ba plainte ko fii waa ko waaw naa la tëjee Fallou loolu naqari ko Fallou dem ba plainte Fallou moo ko njëkk a plainte xanaa yow ni ko la tooñ yow xanaa du la plainte di ko la tooñ xanaa moom du la plainte yow carrément nga dem plainte Fallou moo ko njëkk a dem plainte après ñëwaat waa koñ bi ne non lii bu ko def boo defee sa tànn bi nga bëgg a sànkuloog yooyu noonu loolu baaxul Fallou mu xolam daa rafet Fallou ne waa am problème ndax maire mu jaar na suuf beneen wut service médical am wut lu ne ñëw teg pour sànkulu booy bi rek service médical xanaa boo ko dem nga war a dem police dem police wut médecin dem xool ba xam xale bii kat lii moo ko jot mais premièrement ñëw rek jàpp nit dem yóbbu loolu moo du yoon si Sénégal balaa ñoo tëj da ngaa war a am ay preuve leer nañ mais lii nii yow ñaata nit ñoo si prison bi defuñu tinuñu xamuñu lu xew si àdduna bi ñu jàppal yàq si àdduna si zéro te le benn 10 ans yow boo génn après looy def da ngay gën a taal sa laay barki yàlla Fallou fee mu nekkul place am pour mu wax ko Sénégal ñëpp di ko yëg Fallou ko gars yi dimbal mu génn fee te maire bi amal na ak doomu aadama yi trop te lii bu ko jigee ma xam ne mbër la moom te moom mu ñuy dégg lii dina ko dégg ndax moom daa sob fu ne mu fay dugg si internet bi te démbale te laax bu nekkoon noonu di ko seetaan doomu aadama yi waa koñ mi laax kenn nelaw ba fayar xanaa yow Fallou bu nekkoon beneen nit boo xam ne daal waaw nit bu bon la kon ban maire mooy am temps am naan day xool Fallou ba fayar kon kenn amul temps ñun daal dañoo sonn daal ndimbal la ñuy ñaan maire bi daal waaw Fallou génn fee mu nekk ñëw fii waaw ñu dimbali ñu baax a baax instant sonn nañ trop moo tax instant ñun fii lañ mën a mujjee pour waxtaan ak Sénégal ku ñu mën a dimbali ñoo dimbali Fallou génn fee waaw instant nag ñu ngi jéem a dugal recours nag pour nekkaat beneen projet pour waxtaan si instant loolu mooy instant si loolu la nekk nii
instant ñu ngi wut appel pour defaat beneen projet instant Fallou mën a taxawaat ndax di jaral nañu ko ndax xam nañu carrément Fallou Makan moo nekk si dëgg. suñu avocat instant moom la ñuy déglu instant ndax tey kii bi appel bi teel nga bëgg dugal teel nga bëgg fii 5 wala 18 heures incha allah su avocat lu muy wax rek après ñëpp di ngeen ko yëg instant loolu la ñu bëgg daal dugal appel bi appel teel nga ko dugal mu ko dugalee après avocat lu ñu wax ab ñu suivre loolu la ñu bëgg. waaw di leen jaajëfal bu baax a baax xam ne waaw lii nag yombul quoi te depuis 5 ans ñu si daw di daanu depuis 5 ans ñu topp ci. waaw gauche ou droite sonn si ba bëgg a dee fu nekk leen dem barki yàlla genre dañoo sës te maire bi waaw mais lii lépp waaw jigéen moo ñu ko yóbbee tànt bu bon nag koo xam ne carrément kat moom ñëwul pour sëy pour man boo ñëwoon pour sëy say doom ak say doomu jiil ak ñëpp nga war a jàpp taf waaw ndax lii àdduna bi amul chance ne ko ne Fall mu tëj fee Fall mun na génn ba ñëw di ko dimbali ndax moom mi xam ay doom fu ñu mujjee ay doomu góor la yor na ay doomu góor nan toog di seetaan na xool ay doomu góor fu ñu mujjee ay doomu góor yi Fall mu leen dem ba yor leen laa jiital leen di leen dimbali maanaam àdduna bi lépp looy def day sóoraal say doom moom lépp lu mu lebal doomu jàmbur moom si ay doom lay këpp du këpp si moom de si ay doom lay këpp nañu xool ay doom fu ñu mujjee te maa ngay wax baax mu rek mu ñuy dégg maire Fatma Dieng man surtout maa ngay tudd sa yu bon yi nga nekkee nii ngi raawu sul génn si baal booy bi mu ñibbi yoonam sos nga ba tëj booy bi sëriñ bu ne dem nga fa te sëriñ nga dem yoo xam nañ fa nag waaye baax na nga xam ne yàlla moo la pour doole foofu ka nga waaye sànq na nga woo bàyyi nag waaw dina taxaw di la seetaan di la xool baax fu ñu mujjee ak yow waaw wasalaam daal li ñaan ak ñëpp jàmm Fall yàlla na ko yàlla génne fee waaw di leen jaajëfal bu baax nag. waaw tur bi Mbaye Diagne la waaw suñu Fall moom wax dëgg yàlla suñu xarit la woon boo xamante ne ñu nag moom ñoo daan nekk chaque jour waaw dañuy nekk néegam dañuy nekk fi ñuy fréquenté fa la Guédimas dañuy toog des fois ñu nekk fii si mbedd mi Selebe yoon di toog di waxtaan di partager ak moom lu bëri waaw mu nekkoon nit ku baax nit ku yaru nit ku am yar koo xam ne wax dëgg yàlla yaakaar naa ne image am sax boo gisee dina la wan ni carrément kii nit ku am yar la nit ku discipline la nit koo xamante ne ni du def loo xamante ne ni warul wax dëgg yàlla diina bi ñu nekk ak moom yëpp musuñoo gis Fall mu def loo xamante ne ni lii war koo def Fall man musuma koo gis mu xeex musuma gis Fall muy xuloo musuñoo gis Fall ramas jàpp ko ba sëñ Fall di def yenn yi parce que am na loo xamante ne nii yow wax bu dofee nopp yi koy dégg ñoo war a wér parce que yaakaar naa démb si laaf bi Kaliphone mi ngi koy wax ni moom carrément femme bi ko indi doon affaire viol moom da doon jàppale femme boobu ba may ko ay affaire jëndal koy affaire si biir otoom femme bi toj otoom saccagé ko matt ko mu dóor ko mbéj mu ne ko nga mu doon violé ba Kaliphone moom moo yóbbu femme bi gendarmerie kon yaakaar naa nit koo xamante ne nii yow yaa tooñ non yow doo dem si yoon yaakaar naa ni Fall tooñ ko moo waral moom mu dem def pelentam si yoon te lu tax mu def pelent boobu gis nga doomu aadama li ñu naan nit boo sësee rek sës nga da ngay gis nit koo xam ne Fall dafa dem ba sës parce que ñun ñoo doon nekk moom muy dund lu metti nag si kër gi di dund lu metti si biir kër gi ñëpp teg ci seen bët ñu dem ba après dernier moment Fall fii la nekk kër gii nii ñu nekk nii fii la Fall mujjee nekk ci kaw fa la nekkoon ci moom ak Modou Mbengue léegi ñuy dem au fur et à mesure di dem ba seen mag bu góor bi nekk Espagne moom moo ko woo xuloog moom pour Fall mën a ñëw dellu si waat ci kër gi Fall commencement bi sax da doon bañ ñu dem sa waay topp ko ne ko kër gi kenn nekkatu fa sa kër papa la waroo fa génn ba mu mujjee dem duggaat si biir kër gi ba mu duggaatee si biir kër gi nag si la lii am daal di am parce que boo xoolee maire bi sànq sama frère bi mi ngi koy wax premièrement Serigne Saliou Fall mi nga xamante ne moom mooy rakku Serigne Fallou Fall moom la njëkk a accusé ne Serigne Saliou Fall moom mooy jàpp doomam di ko def nag su dul noonu di jël baaraamam di ko dugal ci kanamu xale bu jigéen bi xale bu am ñeenti at loolu yenn wul maanaam loolu kooku mënti def xale bi dina yuuxu fii ba nit ñi dégg ko te loolu amu ci bañ defee loolu ñu dem ci chef de quartier bi bañ toogee foofu di waxtaan ñu woo Fallou moom mi magam woo Serigne Saliou Fall chef de quartier bi toog adjoint chef de quartier bi toog muy paa kan mi kii doon wax léegi ak maire bi mooy seen tante ak seen papa ñu toog
bañ toogee Fallou laaj la lu ñu koy doy ñu ne ko carrément kat sa tante de nee na sa rakk bii di Serigne Saliou Fall mooy jël sa rakk bii di Oulimata Fall di jël baaraam di ko dugal ci kanamam Fallou yuuxule ne loolu amul loolu du dëgg jël rakkam jàpp ci loxoom génn ak moom dem bañ defee loolu nag ba Fall defee loolu ñoom ñu ne Fall dafa réew léegi ñu ne Fall dafa réew ñu ne ñoom dañ koy yar mais nit ci ak si anam boo koy yaree ñoom ñëpp délégué de quartier bi adjoint de quartier bi papaam ak tante ji ñoom ñëpp ñu ne kii dafa réew ba keroog adjoint délégué bi moom moo nekkoon témoin maire bi yaa ngi dégg ba ñëwee ba tribunal wax fa dara lu leer luñ ko laaj moom moo nekkoon témoin maire bi waaw kay ci police moom ak benn maire bu ñu naan Yaata Diop bu dëkk fii maire Yaata Diop ñoom ñaar ñoo nekkoon ay témoin ba ñëwee ba jour àtte bi témoin principal bi mu Yaata Diop ñëwul mu ngi fii ci koñ bi ñëwul benn yoon ñëwul tribunal paa bi moo ñëw paa bi ba mu ñëwee bu ko juge bi di laaj du ci nangoo wax danaan man damaa maanu ça veut dire que moom daw na ay responsabilité am kon kooku maanuwul ni soo maanu woon doo ñëw fekk loo xamante ne nii xamoo ci dara nga ñëw ne da ngay gisee bañ lay jël di la def témoin nga ñëw ba tribunal ñuy àtte fi nga xam ne fa lañ war a àttee nga ñëw taxaw ne da ngay maanu loolu mënul nekk paa bi taxaw beneen yoon paa bi taxaw ne moom xamul Fallou te moom moo wax ni Fallou dafa réew ba pare taxawaat na waxaat ni Fallou bañ toogee kër chef de quartier ba wax na fa wax yu ñàkk teggin moom moo ko wax ci biir tribunal bi juge bi waaw kay te moom nee na xamul Fallou moom moo wax loolu ci biir tribunal bi juge bi laaj ko nee ko léegi yow waxi ñàkk teggin yooyu comme yan wax la paa bi ne moom du wax loolu après benn ci suñuy avocat ku ñuy wax maître Mbaye ne ko léegi yow comme que nee ngeen xale bi dafa wax foofu ay wax yu ñàkk teggin ci kër chef de quartier bi ba ngeen wootee foofu mu ne ko léegi yéen lan ngeen wax xale bi ba xale bi wax leen waxu ñàkk teggin ba ko maître Mbaye laajee loolu mu ne moom loolu du ci wax moom mi nga xamante ni moom mooy témoin maire bi moom nanguwul wax ci cas bi dara léegi man yaakaar naa ne tey jii ñun suñu justice Sénégal lañu war a xoolaat parce que justice bi dañ koy waxte dee quoi justice bi kenn wóolu ko ba léegi justice bi baaxul parce que nit mënoo ko tëj ci loo xamante ni nii amul ay preuve tëj nit nii rek pour tëj loolu Sénégal kese la am yaa ngi dégg tëj nit ci pour tëj rek loolu Sénégal kese la am parce que yow jàpp nga nit ñu ne yow kii dafa violé xale bu am 4 ans ñoom ñaar ñu bokk benn papa kon tey ji luy yoon bu ñu demee police ñoom ñoo war a jël xale bi bu dem yóbbu ko ci médecin wala bu dee dañuy ànd ak yaay xale bi ñu yóbbu ko ci médecin ñu xool xale bi xam xale bi lii ak lii moo ko dal mais avant coow li di jóg la maire bi jël xale bi yóbbu ko hôpital Dominique bu Pikine yóbbu ko Dominique ñu bindal ko certificat médical maire bi ñëw teg ba coow li jógee maire bi ñëw ba muy dem police mu yóbbaale certificat médical bi jox leen nga certificat médical boobu noonu ci lañ basé wu waaw kay merci beaucoup te léegi certificat médical lu ci nekk mooy carrément viol amu ci li nga xamante ni moom la juge bi wax tribunal ñun ñëpp ñu dégg ko mooy certificat médical bi nga xamante ni moom la ñu wax moom lañ tëjee Fallou viol amu ci lu ñu wax certificat médical bi mooy xale bi dañ kaa yokkantaan dañoo doon jël baaraam di ko dugal ci kanamu xale bi léegi tey jii juge bi ne ko carrément xale bi mi ngi ak versam ba léegi xale bi dara jugul ci moom juge bi de moom moo wax lii maire bi mu ne ko carrément xale bi mi ngi verse ba léegi xale bi dara jugul ci moom kon yow nan nga mënee wax ni xale bi dañ koo def dara mu ne moom bu xale bi demee toilette ba pare moom buy laab xale bi day gis xale bi di génnee deret isa yaa may dégg juge bi ne ko léegi moom deret boobu muy génnee ci kanamam lay génn wala ci ginnaawam lay génn yaa ngi dégg mu ne ko ci kanamam lay génn wala ci ginnaawam lay génn mu ne moom xamul yaa ngi dégg mu ne moom xamul léegi juge bi laajaat ko ne ko fii tribunal la dañuy àtte dañoo ñëw tey pour àtte amul lu ñuy wax xam naa wala xamuma dañuy wax mu leer naññ parce que ñii ñëpp dañoo toog pour ñu àtte
dañ lay laaj question bu leer mooy yow xale bi ba xam boo koy laab deret bi si biy génn si moom si kanamam lay génne wala si ginnaaw parce que tey ji xale bi mën na am hémorroïde mu dem toilette mu sañe deret bi génn léegi yow xale bi deret biy génn si moom fan lay génn femme bi taxaw ne moom xamul waa kay te moom mooy laab xale bi mu ne moom xamul mais day laab xale bi rek gis deret di génn léegi papa yi Serigne Fallou Fall bi nga xamante ne nii moom moo nekk témoin maire bi moom moo dëggal ni lii am na te moom moo tëj doomam paa bi si boppam papa yi Serigne Fallou Fall moom moo tëj doomam parce que moom moo nekk témoin maire bi gëmloo nit ñi ne lii maire bi di wax dafa am yaa ngi comprendre li ma lay wax bu baax a baax histoire daa lay expliquer paa bi moom moo wax loolu moom si doomam si diggante ñaari doomam ñoom ñaar ay doomu baay lañ parce que ñoom sëñ Fallou Fall seen yaay dafa gaañu parce que seen yaay gaañu seen papa takk beneen jabar mu nekk seen tante ji Fatima Dieng nekk nit ku bon nag wallaahi azim nekk nit ku bon billaahi wallaahi taalaay léegi paa bi kenn si suñu avocat ku ñuy wax maître Baro keneen si suñu avocat sànq maître Mbaye laa la wax ku ñuy wax maître Baro ñëw mu ne paa bi yow ba xam sa jabar mës na daw nii tiit rek ñëw ne la deret a ngi nii si taatu xale bi la génnee paa bi ne déedéet mu ne ko loolu musul am mu ne ko déedéet loolu musul am mu ne ko kon yow si yan anam ak si yan preuve nga teg ni yow lii ñuy jiiñ sa doom ji di Serigne Fall Fall am na moom mu ne day liggéey wàcc ñëw maire bi seen tante ni ko xale bi tey da doon jooy man laaj ko mu ne Fallou moo ko doon def lii Fallou moo fi ñëw di ko def lii di ko def laa yaa ngi dégg léegi ba ñu waxee loolu kii mu laaj xale bi keneen suñu avocat muy maître Mbaye encore mu ne xale bi yow ak Fallou kan moo daan fekk ci sa morom xale bi ne Fallou moo ko daan fekk ci est-ce que yaa may dégg xale bi mu ne moom Fallou moo ko daan fekk ci te léegi non ba affaire bi di am xale bi nee na Fallou moo doon ñëw di ko fekk ci yaa ngi dégg léegi benn am na loo xamante ne nii xel moo koy indi quoi léegi Fallou mooy fekk ci xale bi te léegi xale bi moom ak yaayam tout le temps ñooy nekk ci suuf mère du génn bàyyi fi doom bu jigéen benn doom bu jigéen boobu la am léegi Fallou bu wàccee fekk ci xale bi moo kana fay ne yaay xale bi nekku fi mais am na loo xamante nii ñun suñu justice ci boppam ñoo dul def liggéey bu jaar yoon gis nga buñ ko waxee te waxante dëgg juge bii di àtte nii moo waratul àtte ay cas de viol yaa ngi dégg ay cas de viol moom waratu ko àtte parce que ñëpp ñu ngi naan moom da see mës a jaar yaa ngi dégg da see mës a jaar waaw comme ñu ngi naan juge bi moom dañ ko mës a violé ba mu nekkee xale waaw moom jigéen la loolu lépp ñu ngi koy wax ñun nag xamuñu mais dégg nañ loolu ba si démb si live bi Kali mi ngi koy wax yaa ngi dégg ba si démb live bi Kali mi ngi koy wax mais ñun suñu yoon neew si dégg nañ loolu mais carrément suñu avocat def nañ appel tey suñu avocat bi nga xamante ne ni moom moo ne si dossier bi muy maître Ndiaye moom diggante nañ tey suba ba nga xamante ne tey la war a dugal appel bi léegi nag ñun dañuy ñaan appel boobu noonu ngir yàlla war a suuli nañ ñu ko joxal beneen nit mu atte ñu mu atte Fallou parce que lii koo ko expliqué di nga xamante ne lii tooñ la tooñ weesuwul lii quoi tooñ weesuwul lii jël nit colomotif ko jël ko jàpp ko dugal ko ci kaso bi mel ni ku jor sa benn mburu ak sa peñe jël mburu bi dugal ci peñe bi daal koy tëj ñun loolu lañ jàpp quoi comme loolu lañ jàpp ni loolu lañ def Fallou parce que dossier bu amul preuve ñu tëj ci nit Sénégal kese la am Europe sax nit bu ñu la accusé de viol dañ lay bàyyi ngay dox say soxla ba ñu def enquête ba mu leeree ni kii lii ñu koy toppee nii moo ko def ñu soog kaa ñëw jàpp nit tey mais koo xamante ne nii dossier bi amul enquête dossier bi amul procès verbal dossier bi nu mu tuddati certificat médical bi li mu génnee du viol ba jàpp nit ki ne da nga koy tëj 15 ans de prison mais loolu metti na ci xale bu ndaw boo xamante ne nii def na fa 5 ans nga bëgg ko yokkal yeneen 10 ans mu jëm 2035 léegi mu fekk kooku am 43 ans kooku la lay réaliser ci àddunaam la fiy defati am na loo yoo xamante ne dañ ko war a seetaan xam ne lii ñuy def nii jaaduwul li ñuy def wax dëgg fa neex yàlla jaaduwul nit balaa nga kaa tëj yenn at yi nañ ko xoolaat ko
segg ko ba mu leer leen nit lii ñun gis na viol moo nekk loo xamante ne nii nit ku ànd ak sagoom am conscience tranquille du ko def si yaa may dégg viol dafa nekk loo xamante ne nii nit ku àndut ak sagoom rek moo ko mën mais koo xamante ne nii sa conscience mi ngi tranquille ngay nekk nit licite noo kooku du violé te Fall boo xoolee xam ne noonu la mel mais Fall lan moo ko war a mën a jaral lan moo ko war a mën a jaral muy tiim rakam bu am 3 ans 4 ans di nga def yenn yi am na yoo xamante ne mënul nekk ñoom ñaar ñu bokk benn papa am na yoo xam ne mënul nekk Fall gentleman la. waaw kay utilisé wul dara Fall du tux Fall du naan Fall du taxawaal Fall du def dara. mais bi tey jii lan moo ko wax que ne Fall moom moo def lu mel doomam moo ko wax wala moom moo dox ba dem fekk Fall ci kaw doomam wala. waaw kay maire bi moom nee na moom li mu wax nee na xale bi moo ko wax loolu. waaw nee na xale bi moo ko wax loolu te li mu wax noonu yëpp dara amu si maire bi moom mooy sol xale bi moom moo formé xale bi ba nga xamante ne nii xale bi lu ko yaay ji wax rek moom la wax xale bi keroog boo ko fekkoon tribunal da ngay foog ni xoolal maire moo taxaw di wax. moom demoon na ci jugement bi. xale bi ñëwoon na le 3 décembre. le 3 décembre parce que xale bi dañ koo laaj ne ko ba xam nga kii mu ne waaw ñu ne kii mu tudd mu ne Fall la tudd ñu ne Salana mu ne sama mag la. si yaa may dégg ñu ne Salana mu ne sama mag la mu ne xam nga fu mu nekk ñu ne ko waaw xale bi ne waaw di ne ko fa la nekk mu ne ko président mu ne la moo ko fa yóbbu mu ne ko da doon jël baaraamam di ko dugal sama taat léegi imaginel xale du wax da doon jël baaraamam di ko dugal sa buy wax danaan la da jël loxoom di ko dugal sama taat bu dee xale loolu la lay wax ñun ay nit lañ ko waa dañuy xalaat am na yoo xamante ne nii am na yoo xam ne boo koy wax sax yoo xamante ne lii jaarul yoon nga xam ne lii xale bi lii luñ ko répété loola luñ ko wax loo ba mu ñëw taxaw pour wax ko loolu moo si nekk mais Fallou dossier biñ ko tëjee nii amul benn preuve bu nga xamante ne nii war nañ ko si mën a tëj wax dëgg yàlla ñun de gisuñu ko te keroog àtte ba ñu ngi fa woon liñ fa wax yëpp ñun tamit dégg nañ ko ba pare ñun lu ñu gën a jaaxal mooy procureur bi dafa taxaw ne mi ngi sàkk ñu tëj ko 10 ans procureur bi loolu la wax pour ñu tëj Fall 10 ans waaw kay pour ñu tëj Fall 10 ans léegi ñun à la fin ñu ñëw ñu ne Fall tëj nañ ko 15 ans te procureur bu waxee xanaa 10 ans juge bi mooy décidé lu mu dee xanaa sax 10 ans yooyu amul woon yaakaaruma quoi xaw ma mais yaakaaruma am nañ droit war ko mën a yokk xanaa kay 10 ans yi procureur wax buñ ko wàññiwul sax mais si koo xamante ne deful dara ñu jël ko ba 15 ans pour tëj ko prison pour lan koo xam ne defu la waxu la tooñu la jote woo leen dara yéen a ngi si kër gi nekkoo leen si jàmm yow yéen a woo ko jàmm tout le temps yaa ngi xool noo ko ute maire bi def na Fallou lu ne pour Fallou laal ko Fallou du ko laal. pour Fallou dóor ko wala lii maire bi dóor na Fallou bale Fallou nekk na si kër gi di root maire bi dóor ko bale Fallou gàddu soom demaat yéeg ci kaw. non débuté histoire bi xam nga lan la mooy maire bi dafa ñëw sëy si koñ bi ba mu ñëwee dégg histoire yaayu ñoom Fallou ak yaayu ñoom Fallou ni mu meloon ci koñ bi yaayu ñoom Fallou dafa nekkoon nit ku baax tan faama nekkoon nit ku yaatu koo xamante ne nii mën naa ni par dimanche ñëpp fa lañ daan añee koñ bi yëpp dimanche bu mosaan jot koñ bi yëpp fa lañ daan añee ay doomam daan ñu sukk doomu jàmbur ñooy sukk ay doomam dañ daan taxaw di sëgg di tibb di yëkkati di seex ay doomam noonu lañ daan def mais daan segg café chaque jour ñëpp fa lañ daan diwee moom nag ba mu ñëwee dégg histoire boobu moom mu ñëw jëlee fi loolu te commencement bi amoon na loolu de koñ bi fii foo jaar tanta nga daan dégg tanta nga daan dégg boo ko gisee nii moo nga gis ko nii da nga yaakaar ni moo gën ci àdduna mais moo gën a yées ci àdduna billaahi wallaahi nit ku bon mooy maire bi Fatima Dieng wallaahi parce que am na nit boo demee ba yéene doomu aadama kaso koo xamante ni sa doomu jëkkër la yow nga yéene ko kaso non dañ jàpp ni kooku baaxul te li ci des mooy carrément que ni maire bi bëggul paa bi loolu moom dañ ko wax te dee waaw koy paa bi mooy jëkkëram mais maire bi bëggul paa bi parce que jàpp naa ne yow sa jëkkër boo nee da nga kaa bëgg kon yow di nga protéger ay doom jël leen uuf leen comme que da ngaa ñëw si kër gi fekk ñoom seen yaay dudd àdduna yow boo ñëwee leen nga war a def muy ramasser xale yi ba ñu dajaloo nga ñëw uuf leen nekk seen yaay loolu laa gëm quoi te loolu tamit moo logique mais yow nga ñëw si kër jël leen xaajale ñii ñu jigéen ñi mu génne leen kër gi
parce que ñoom juróom-benn lañ ñetti yu góor ñetti yu jigéen ñetti non boobu ñu génnee leen ba ñu dem seen kër mbokk Yara ñaar ñi sax yaa na fa lañ amee jëkkër keneen ki moo nekk kii si biti muy ummi moom moo nekk kër gii ñu jàkkaarlool imagine sa kër papa nekk fi nga nekk kër gi jàkkaarloo sa kër papa nga nekk kër googu sa kër papa am nga fa accès xam nga loolu métti na Serigne Saliou Fall mi nga xam ne mooy rakku Baye daal kër gii ñu toog nii fii la nekk te kër papa mu ngi nii waaw kay te ñoom ñëpp maire moo leen génnee kër gi seen mag bi nekk Espagne munul sax munul wax parce que lépp maire bi moo ko def maire bi nit koo xamante ne maire dafa nekk nit koo xam ne nit ko gëm ay affaire de sëriñ la maire bi lu mu wax paa bi loolu lay wax lu mu wax ki nekk Espagne loolu lay wax maire bi boo ko gis nii bu génnoon nii ba nga rom ko bu yëkkatee nii loxo bi wallaahi da nga koy gis téere fii ba suuf ween bi lépp ay téere barki rasulaay parce que moom loolu la gëm quoi moom loolu la gëm ba pare si loolu la dugal ñii quoi ñu koy wax ne nag àdduna mi ci kanamam nit lépp loo reen rek si sa loxo lay naacee bu yaakaaree ne li mu def nii ndam la wala mu jàpp ne dafa am doole wala mu jàpp dafa am ay àndandoo wala dafa am ñu ne si ginnaawam mu jàpp ne lii victoire wala ndam la mu ngi nax boppam xamul ni suñu borom moo dàq seetaan mais bis dina ñëw billaahi dina ko wexaat moo xam mu nekk ci àdduna bi moo xam mu nekk àllaaxira te maire bi bis bu deewee billaahi dina layoog suñu borom lu bëri maire bi mooy kii layoo ak Fallou maire bi moom ak Fallou yàlla bu leen àttewul fii dina leen àtte fee te billaahi kii laa la wax maire bi wallaahi azim laa la bis bu deewoon fii si koñ bi du gis benn nit bu ko dir yàpp naa si biir kër gi lay nëbee wala paa bi dem lijjanti ay nit luwe leen ñu ñëw yóbbul ko maire mais barki rasulullah laa la bu xëyoon nii suba nii dee te loolu sax lañ koy ñaanal kii mérité wul dund barki alxuraan koy nekkul nit ku mérité dund parce que boo xoolee li mu bëggoon def ñaari nit yu bokk ndey ak baay la bëggoon jël dugal ci kaso bi xoolee première fois mu jiiñ Serigne Saliou Fall rakk Serigne Fallou Fall mu ñëwaat jiiñ Serigne Fallou Fall ba pare lu ñu gën a metti mooy ñu ñëw ba tribunal Serigne Saliou Fall mi nga xamante ne dafa nekkoon témoin fii biir tribunal dafa nekkoon témoin fii police avant ñuy def dara dafa nekkoon témoin ñu dem ba tribunal woowuñu ko pour mu taxaw nekk témoin Serigne Saliou Fall mi nga xam ne mooy rakk Serigne Fallou Fall dafa waroon taxaw baar par force témoin parce que ñëpp loolu la njaaxaaroon ba ci Fallou ba mu wootee loolu la waxoon carrément Baye Daal dafa war a taxaw ñëpp loolu la njaaxaaroon mais ba ñëwee ba foofu Baye Daal tudd nañ fa turam avocat yi tudd nañ turam juge beeg ñëpp tudd nañ turam mais pourquoi pas woowuñu ko mu ñëw taxaw témoin te maire bi moom ñu woo ay ñaari témoin kenn ki ñëwul keneen ki moo ñëw mais lii Fall am na témoin mooy suñu yaay Soda Kandji maire Soda Kandji moom moo nekkoon témoin Fall waaw moom boo pare bu nekk suñu yaay bu baax tamit ñu koy gërëm bu baax di ko wax ni sonn na si affaire yi trop sax moom ak suñu yaay Soda Diop suñu yaay Daara Fall suñu yaay Nogoy Thiam ñoom ñëpp ak ñëpp ñu àndal maire yëpp ak suñu mag yi ñu àndal yëpp ñu nekk Europe ak ñëpp ñoom ñëpp taxawu nañ Fall comme ni ñu war a taxawoo rak parce que lii dafa metti nga Fall tey jii bu nekkoon nit koo xamante ne nit ku réew la mooy ni la ko sama frère bi waxee sànq bu nekkoon nit ku réew wala nit ku bon kon nit ñi duñ ci sonnee niñ ci sonn nii imagine durant 5 ans papay Fall sa doom nekk ci prison bi mosoo dem seeti ko keroog ba mu waxee loolu ci kanamu juge sa juge dafa waaru mu ne ko yow sa doom moo nekk ci kaso bi 5 ans mosoo ko dem seeti mu ne ko waaw mosuma ko dem seeti waaye ku fay dem kat dinaa la wax nga nuyul ma ko sama xol mayul ma koy xool yow sa xol mayu la nga xool ko mais sa xol may na la nga tëj sa doom 15 ans est-ce que yaa ngi dégg loolu yow sa xol mayu la nga xool sa doom mais sa xol boo toogee yow sa xol may na la yow nga tëj sa doom 15 ans ci prison bi gis nga magam bi nekk Espagne keroog ba mu ñëwee ci jour bi ba verdict bi wàccee laa ko vocal barki alxuraanu karim lu ma ko wax lu ne dama koo fàtte billaay wallaay taalaay dama ko vocal mais ba mu liiree vocal bi ba nii ma wax ak yow tontu ma te xam naa ne du ma tontu lu ma koy yàqul ci vocal bi rek dama ko fàtte lu ne loo xalaat lu ñaaw lu ñu war a wax nit ku bon wax naa ko billaay wallaay taalaay mais maire bi nag mooy li Fall wax rek Fall moom nee na carrément bàyyi na ko ak yàlla te yàlla na leen yàlla àtte waaw parce que moom loolu la mérite quoi nañ ko bàyyi ak yàlla rek incha allahu rabbi yàlla dina ko fay ba wis ko bu moom bu ko gisoo ci boppam dina ko gis ci ay doomam parce que nit moom
alalu àdduna jaral la ngay lor doomu jàmbur jàppal ni yow bis dina ñëw sa doom loolu dina ko coûter cher te moom incha allahu rabbi ñi ngi koy ñaanal loolu nag maire bi ñi ngi koy ñaanal lépp lu mu def Fallou yàlla na këppwaat si njabootam këpp si moom parce que ñun benn instant mën nañoo ni paa bi duñ ko wax dara parce que ni mu nekkee tayu ko parce que ku lay jox ngay lekk di la rootal ndox ngay sangu di la rootal ngay naan kooku xamoo lu mu lay jox lu ne mën na la ko jox nga lekk ko yow lépp loo lekk lu ne yow moom lu mu la wax loo rek loolu ngay wax lu mu la def loo moom ngay def ba seen mag bi nekk Espagne lépp loo xamante ni moom moo leen yor te moom moom ñii ñoo bokk ndey ak baay moom moo yor paa bi ak maire bi nga xamante ne nii moo tëj rakam mu mbokkal ndey ak baay moom moo yor maire bi. waaw parce que moom it li dal paa bee xa dal maire bi buy dem xew moom lay woo ne ko moo koy jox mu jënd yëre mu fay ñaw mu ndawtal mu paas ñeenti transport yi bokkul ñeenti paat yoo xamante ne nii moom moo koy jox maire bi saa yu maire bi amee xew te maire bi da koy wax loolu te du am xew xaalis boobu mu koy jëm moom lay dajal di ko yóbbu si maaraay billaay wallaay taala xaalis boobu seen mag bi di ko jox moom lay dajal di ko yóbbu si maaraay maire bi yére bu baax mun ko sol ndax ay maara mais da nga koy jamono ji da nga koy xool sax yërëm ko xam ne mel ni kii koo xam ne wérul te effectivement nag parce que conscience am mënatul tranquille parce que mënoo jël doomu jàmm boo xam ne defu la dara nga denc lu ko ci kaso bi bañ àtte ko tëj ko 15 ans yow nga nekk nit njaay nga bëgg a toog sa conscience tranquille am na loo xam te ni mënul nekk. mais tey jii foogoo ne ki nga xam ne moom mooy police mën na résoudre li ni mel maanaam moom mu jëloon xale bi dem moom tamit def seet li nga xam ne moom mooy visite médicale dafa moom tamit mu andi li nga xam ne moom mooy propre certificat médical am pour mbir mi mën a leer. mais est-ce que loolu trop tardul tamit parce que yaakaar naa durant 5 ans police defuñu loolu parce que police nekkul ñun ñoo leen war a jàngal seen liggéey ñoom ñoo war a xam seen liggéey di ko def yaa may dégg ñoom ñoo war a xam seen liggéey di ko def ñoom bu nit ñëwee indil leen certificat médical dañoo war a jël certificat médical boobu dagg sànni fële ñu dem ñoom en personne yóbbu xale bi si médecin ànd ak yaayu xale bi ñun bañu ñu yaay xale bi dem parce que doomam la na ànd ak yaay xale bi ñu dem ñu bindal leen certificat médical certificat médical bu ko bindee nekkul maire bi la koy jox directement da koy jël lem ko ba mu normal dugal ko si enveloppe parquet ko jox ko maire bi amul fu mu koy génnee di ko xool da koy dem ba police yóbbu mais ay faux certificat médical am na fi. non certificat médical baaxul faux certificat médical la maire bi defar mais parce que xam nga fa lañ ko teg nekkul ni carrément moom dafa dem police yóbbu ko ci médecin moom moo jëg saa rek ne moom li mu wax nee na Dominique la yóbbu xale bi maire bi moom moo wax de tribunal ñëpp di dégg moom nee na moom Dominique la yóbbu xale bi ñu xool ko bind ko certificat médical mu ñëw teg këram man demee ba affaire bi am na mu jël ba mu demee police mu yóbbaale certificat médical bi teg jeex na maire bi porté wul plainte Fallou moo ko porté plainte Fallou moom moo porté plainte maire bi léegi yaakaar naa nag nit doo tooñ ba pare dem di porté plainte quoi ak viol ni mu toll kuñ ko jiiñ defoo ko nga dem porté ji plainte ñu jël kooku tëj ko ci kaso bi mais loolu tamit c'est lourd loolu doy na waar di kenn mënu koo comprendre kenn amul kenn koo mën a comprendre lii imaginel man dinaa violer ba pare man mu leer ma ni man maa def lii ba pare may dem naan damay porter plainte loolu mënul nekk yow miñ tooñ kay yow mi dem porter plainte foo gis ku dem def ko xamal ne ko dañ ko tooñ mais nit mënoo tooñ ba pare ne yow da ngay dem porter ji plainte mais maire bi dafa tooñ ba pare tooññar li def lu ko neex ba pare police nag daal di taxaw seetaan booy bi bañ koy police deful seen liggéey booy bi bañ koy jàllale police yëmbal bañ koy jàllale billahi police yi ne foofu yëpp ko yoroon bañ koy jàllale fii nii police bii nii yëmbal fii le 15 mars 2020 lundi 15 mars 2020 billahi wallahi taala kon bi fii kenn detu mais yërmande boobu mooy waral nit kuñ tooñ xam nga nit boo amee dëgg rek ñëpp yow la ñuy àndal mais lan moo tax kenn àndul ak moom lan moo tax yow laay laaj loolu waaw mi ngi noonu kenn àndul ak moom koñ bi yëpp bu la neexee nga def micro territoire nga génn fii yëpp ngay dox di laajte kaa bi nga xool luñ lay wax billahi am na ñoo xamante ne nii boo leen dëkkee micro bu ñu waxee dañuy jooy xale bi mu ngi fi waaw mi ngi si biir kër seen kër a ngi nii
suñu kër moo nekk nii xale baa ngi fi moom mi ngi fi. mais xale bi tamit parce que toog na ak ay moromam bari ci wax benn affaire. mais lenn loo xam ne moom day seetal ki nga xam mooy Fallou. non ñun loolu moom ñun dégguñ parce que xale bi man yaakaar man sax dina génn fii ci ay moromam xale bi mère bi du ko bàyyi mu génn mukk mère bi xalaatu ko depuis ba affaire bi di soog a am daa tëbal xale bi yóbbu ko affaire bi di soog a am bi ñu soog a téye Fallou jàlle ko dafa tëbal xale bi yóbbu ko ba nga xam ni kenn gisatu ko ba jouru atte bi le 3 décembre bii passé le 3 décembre 2024 si laay soog a tegaat bët xale bi man. mais ñoom lan lañ leen wax dañoo jàpp Fallou en tant que maanaam cas viol wala en tant que tentative de viol. ñun xamuñu de ba nii mënuñu laax lii lañ jàppee Fallou ñun li ñu jàppee Fallou avocat yi sax xamuñu ko ba ñun ñu koy xam. avocat yi si boobu mënuñu laax Fallou si yii condition lañ sukkandiku ba tëj ko ba condamné ko amul te ñun tamit ñun jàpp ñu ne ñun juge bi am na benn loo xamante ne luy mën a confirmation pour mu war a mën a teg Fallou peine bii mu ko teg ko waa wax dëgg fa neex yàlla ñun gisuñu ko parce que ñun ñëpp ñu ngi woon si tribunal bi ba pare ñun tamit dofuñu ay xel lañ yor di xalaat wax da nga koy déglu nga daan àtte ñun nekkuñu ay juge mais mën nañ àtte fii ku si nekk sa xel nga yor Sénégal njaay bii ñëpp a muus ñi jàngul sax ñoo gën a muus jamono jii ñu jàng moom laa nit jàng rek nga ñëw yor ay këyit yor say diplôme ñëw taxaw ne da ngay juger dina juger ni da nga koy bu booy juger da nga koy teg ci dëgg dina luy dëgg nopp yu ko dégg xam ne lii mooy dëgg lu dul dëgg nag lu nekk boo ko déggee xam ne lii du dëgg mais am na loo xamante ne nii du dëgg du yoon Fallou liñ ko def nii du dëgg du yoon jaay doole la xamuñu menace ñun daal qu'importe kenn xamul lan la mais ñun ànduñu si ba pare kontaanuñ ci metti nañu nag wax dëgg yàlla moom si boobu moom la gën a metti mais naa xam leen de jàmbaar dëgg mooy kooku wallaahi tey duudu dem na fa mais man déggante nañ téléphone depuis ba affaire bi amee waaw ba affaire bi amee mardi mu woo Modou Meng magu kii la moo dëkk fii si kër gi ba mu woowee Modou coupé ko après mu woowaat Modou wax moom Modou daa koy expliqué ne ko affaire bi de génn na quoi mais mooy loolu mu ne ko non wax ma rek wax ma xam mu ne ko carrément waa ji de 15 ans la décidé mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko mais dara sant yàlla rek man naa leen bàyyi yàlla rek loolu amul problème après mu woo Duudu mu expliqué Duudu wax ko ne ko waaw effectivement nag loolu moo am quoi Duudu mooy ki nga xam ne mooy suñu xarit bi nga xam ne moom moo doon dox ci dossier bi yëpp moom actuellement moom dafa dem ci Fallou quoi xam naa ñëwagul yaa ngi dégg Duudu expliqué ko mu ne ko mais garaawul sant yàlla rek en tout cas daal moom naa ko bàyyi ak yàlla baax na man tamit ba ma woowee ci mercredi bi si loolu lañ waxtaan ñu wax man ko ñun ne dañoo xëy rek dem bañ demee sax ñun dañoo ñëw dajeeg maam laay mii muy génn si bureau bi man ak magam bi ñoo àndoon Modou bañ ñëwee ba si buntu tribunal bi rek booy dugg si lañ gis maam laay di génn si salle bi maam laay ñëw moo ñu wax lii nañu juge bi délibéré na ba pare 15 ans la ko tëj man ba ma ko waxee sax commencement bi man ay damaa yaakaaroon day mbalak barki alxuraan man ko yow looy wax nii dangay mbalak xanaa mu ne ma billaay mbalaguma man ko mais loolu mënul nekk mais taxawal rek après ñu dem dugg ñu ànd fekk si saa si noonu Duudu ñëw ñu ànd man Modou Meng ak Duudu ñu ànd dugg si biir ñëw ba si buntu salle bi noonu Modou ubbi daal di woo waa ji mu ñëw waa ji génnee fichier yi wan ñu xool Serigne Fallou Fall 15 ans effectivement ñu xam ne confirmé na léegi nag ñun ñëpp nag affaire bi jaaxal nañu jëlee nañu kaw ba si saa si ñu foto ko envoyé ko avocat bi si moom affaire bi da ko jaaxal parce que ñoom mosu ñëwoon yéen yaakaar loolu waaw parce que ñaar ñi ñëw nañ ma nga ñetti avocat la ñaar ñi ñëw nañ mais kenn ki moom moo ñëwul woon mu avocat principal bi nga xam ne moom moo ne si dossier mooy maître Ndiogou Ndiaye moom mooy avocat principal bi nga xam ne moom depuis 2020 la nekk si dossier bi ñi si des ñëpp maître Mbaye Baro ñoom ba nga xamante ne jàpp nañ dara taxaw bi si lañ lijjanti loolu ñaar ñooñu ñëw pour épauler ko mooy ko doole yaa ngi comprendre léegi nag moom tamit affaire bi jaaxal na ko quoi loolu léegi nag ñun tamit loolu moo tax ñu ne carrément nit ñu àttee nii neexuñu te doyuñu non dañuy def appel ñu àttewaat ko te bëgguñu sax ñu àttee ñu tribunal bi nañ ko yóbbu Dakar
loolu lañ bëgg dañoo bëgg ñu attewaat ñu yóbbu ko Dakar ñu dem tribunal Dakar ñu attee foofu affaire bi mu leer naññ su yaa ngi comprendre mu leer naññ parce que lii dafa yomb nit koo xamante ne nii deful waxul ñu jël ko ba koo tëj ci prison bi benn 15 ans si jeune boo xool boo xamante ne nii mi ngi tolloon si daan dooleem jàng ba am bagam war a nekk si leneen ak leneen nga jël ko tuumaal ko jël ko denc lu ko si prison bi pour quelle raison mais tooñ weesul loolu koo xamante ne yow sa doomu jëkkër la yow ngay fanaanoog papaam di tëdd moom chaque jour nga ne yow bëgg nga papay kooku mais loolu du dëgg bëggul paa bi de barke Rasulaay bëggul paa bi kër gi la bëgg mais du paa bi moom su fekkee kër gi la bëgg na bàyyi ñii ñu ne si jàmm paa bi jël kayitu kër gi jox ko moom mu dem ak kër gi tey jii nii Fall bu génnee mën na liggéey lu ëpp kër gi si amee dégg Fall bu génnee ba nekkaat si ay activité am nekk conscience tranquille am liggéey mën na am lu ëpp kër parce que yaayam liggéey na loolu yaayam ñaanal na ko mais tey jii nii maire bi fi mu tëdd ne kontaanul ci paa bi de barke alxuraan ko ni paa bi amel na njabootam ak amel na maire bi ak amel na tamit waa koñ bi ak ba si ñun ñii ay xaritu Fall ay rakku Fall ñun ñëpp paa bi amel nañu ak te duñ ko baal de moom ak maire bi yëpp barke alxuraan ko yim lii duñ leen ko baal parce que boo xamoon coono yi ñu si daj yëpp durant 5 ans musu ñoo toog seedaan Fall barke alxuraan ko musu ñoo toog seedaan Fall magam bi nekk Espagne benn 10 000 francs la mos a def si Fall 5 ans yi Fall def prison yëpp benn 10 000 francs benn 10 000 francs lu mos a def si Fall te ñëw na Sénégal ñaari yoon diiraa ba ñu tëjee Fall léegi benn yoon la ko mos a seeti loolu lu ko gën a ñaaw amul ñun ñi nga xamante ne nii ñooy ay xaritu Fall di ànd ak moom ñun ñoo fay dem ñun ñii nii nga gis nii ak ñeneen ñi nga xam ne ñun ñoo fay dem par vendredi di dem di visite di dem di ñëw man sànq duur ba ma woowee ne ma fa lay dem man ko man foofu door ma fa dem ne carrément man a Fall buñ gisante waatee daa génn mais boo demee looy wax ak moom kuñ tëj 15 ans looy lan ngay wax ak moom man Fall bu ma woowee téléphone instant bii nii rek man du ma xam lu may wax ma laay wax ak moom man maa ngi sama jàmm maa ngi sama salaam maa ngi xëy di génn di doxi samay soxla yow saal bii nii rek buñ la fi tëjoon yow mii 24 heures génnoo da ngay am problème waxuma laa fee nga xamante nii dañ la fay tëj ñaata at 5 ans nga war fa defaat yeneen 10 ans te saa yi day génn 100 mètres xamoo fa la jëm bu nga koy yóbboo si àll bi gën ñoo teg coono yooyu yëpp ñoom bàyyiwuñ ko woon xel mais xamuñu ni àdduna bi dañ naan àdduna yàllaa ko moom àdduna bi yàllaa ko moom suñu borom dina leen fay boobu seen barki alxuraan koy te maire bi billaahi wallaahi tallaahi yàlla na ko suñu àkk dal lii duñ ko mës a baal ba keroog muy dugg ci suuf maire bi billaahi wallaahi tallaahi maire bu deewoon sax man mën naa kaa kajji réel la néew boo fekk ñu koy kajate mooy maire bii nii billaahi wallaahi parce que kii mérité wul dund kii dundam bii mu dee moo ko gën barki Seydina parce que nit koo xam ne yow yéene woo ay nit jàmm kooku yow waroo am jàmm parce que moom yéenewul ay nit jàmm parce que fekk na ay nit seen kër papa ñu toog mu jël leen génnee leen seen kër papa ñu ne waaw déet mu jël kenn ki yóbbu ko prison mais kooku nit ku baax la kooku du nit ku baax bu leen weesoo tamit ñu yemale fii rek parce que mi ngi gudd di leen sant yéen tamit di leen gërëm waaw di la nuyu yow tamit di la jox sa wàccuwaay di la wax ni kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax nuyu sa caméraman bi sama waa ji moom xamante nañ man moom bu baax a baax xam naa ko bu baax gisoo dama kaa gis rek dafa maa gis rek nuyu ma man ko gëj naa la gis bilaay mais xam nga gëj a gisee mooy waral yéen mais xam naa ko bu baax moom it xam na ma bu baax ma koy nuyu bu baax di leen remercier di leen wax ni yàlla na suñu borom defal jàmm ba télé bi dem nekk wasaare bu mag a mag ñu koy dégg fu ne ñëpp xam ko ci Sénégal tamit ñëpp di leen suivre incha allah rabi di leen ñaanal jàmm gudd fan ak wërsëg bu baax a baax yaa ngeen jëf. Youssoufa Ndiaye waaw Fallou moom comme ni ko gars yi waxee rek moom dafa nekk suñu benn grand frère man personnellement magee na ma plus de 10 ans mais comme cadre sànq saa lu mu war rek maanaam simplicité am ak nu mu mel moom moo waral ma ñeme ko ba di ko fréquenter parce que Fallou moom nekk na nit koo xam ne wax dëgg fa yàlla man de mosuma kaa àtte mosuma ko gis mu tox mosuma ko gis mu naan wax dëgg fa yàlla nekk na un gars boo xam ne gars bu cool la amul ak kenn problème ñëpp la am ak jàmm dëgg fa yàlla loolu moom xam naa ko ci moom. bu weesoo nag cadre moom maire bii nii man si yaayam laa njëkkee parce que yaay Fallou xaw ma ko
mais d'après lu ma dégg gars yi wax dégg naa maire bu baax la woon parce que lu ñëpp wax rek mooy dëgg dégg naa maire bu baax la woon gars yi fii yëpp ñu si bëri par dimanche foofu lañ daan añee xam nga di def lépp foofu noonu koñ bi amoon ambiance ba yaayam gaañoo nag ci la ko tolof yi dalee muy tàntam bii di Fatima Dieng waaw parce que affaire moom ñu ngi koy naqaru trop parce que man personnellement man fu ñuy fréquenté fa la Grimace man dama daan ñëw faala di wax ci comme maire bi nu mu ko sonalee ak affaire yooyu noonu parce que nee na daraan toog des fois pour mu root sax problème la benn jour je me rappelle moo ngi ma naan maa ngi root maire bi jël yat dóor ko yat ba mu damm ama dóor ko faal ba mu damm parce que nit man sama bopp laa koy xool man moom noo mun demee ba mu dóoree yat damay riposé mais maanaam dal bu mu dal ak xam àdduna bu mu xam àdduna maire da ko dóor dafa yëkkati si yoom automatiquement dem ci kaw toog ci néegam ba affaire bi xew Fall dafa liggéey woon 7 heures la wàcc parce que su ma juumul boo liggéey wàcc 7 heures kaaru fanaan nga amoon dafa liggéey wàcc 7 heures ñëw ci néegam di nelaw jékki-jékki dégg yuuxu ba mu déggee yuuxu mu sëpp gis maire bi di def ay grimace après mu delluwaat ci néegam waa koñ bi commencé wax mu wàcc ba mu wàccee nag tombeek maire yi lii rek maire bi commencé attaque naan Fallou moo def ni sama doom moo ko doitek jël ay cure-dent xaw mu dugal ko ci taatu xale bi affaire yooyu noonu Fall nag par la suite avant loolu di xew tamit parce que boo gisee mu dem police parce que ci rakkam la njëkkee muy Baysal Fall mooy Serigne Saliou Fall ci moom la njëkkee parce que am na benn jour ñoo ngi leen di convoqué ci chef de quartier bi jour bu ma juumul chef de quartier bi ñëwul woon sax mais délégué bay ñëw ba délégué bi ñëwee gars yi ñu convoqué Fallou papam ak rakkam Fallou ba ñëwee Fallou nee nañ sama rakk la lay def fii ñu ne ko sa rakk sa tante ji moo ko jiiñ viol parce que nee na day jël taatu xale bi di ko def ay bantak di ko doigté ak affaire yooyu noonu Fall nag xam nga nit ka dem sa deret tamit parce que Fall xam na Baye lu baax en plus yaayam gaañ mu nekk seen caat il est obligé mu défendre ko parce que xam na raxam bu baax a baax par la suite tension yi xaw a jug mu jël raxam ne leen li ngeen wax ni amul jël dem fekkeewu ma mais d'après moom lu mu wax délégué quartier bi ak Fatima ji ak papam dañ na ko dinañ la yar nii lañ ko waxee carrément dinañ la yar yaa ngi comprendre Fallou ñibbi ba mu ñëwee nag dinaa ñëwaat ci lii bi ba mu wàccee foofu nag après ci affaire boobu njëkkoon xew moom tam ci la ne xaaral ma dem police parce que dégg naa avant boobu sax dafa woo magam ba pare magam bi ne kon ko njëkkoon na am ci sa rak léegi demal nga porter plainte maanaam pour défendre sa bopp quoi comme boo dugalee plainte te après yow lu ci mën a xew rek di nga ne lii amoon na fi Fall looloo ko yóbbu police parce que sànq mbay tax dafa juum ci ay wax parce que Fall ba mu plainte bay génn ci la maire di dugg di plainte Fall dafa plainte di génn maire di dugg tamit di plainte yaa ngi comprendre parce que maanaam man nit moom boo deful moom dëgg rek ay dëgg quoi parce que ku ne da nga man bu fekkoon man maa def xalaatuma dem naan damay dem ay police ak di porter plainte parce que ñëpp xam nañ ma wàllum yoon nu mu sewee ci la dem porter plainte maire fekk ko fa après lii nii moo indi coow li ci même jour maire fa la ko fekk lii nii moo indi coow li parce que jour bu ma jur maa kii sax ak beneen copain ñoo àndoon dem côté Kër Massar ba ñu woowee automatiquement ñu ne Fall lañ tee ñu dañoo dagg lu ñu doon def yëpp ñibbisi ba ñibbisee foofu noonu xam nga kii moo ngi naan 3/4 lañ yóbbu jour boobu foofu moo gën a fee sax 3/4 ñu yóbbu boolu añ yi fu ne lay ñëw fu ne ñëpp di indi ay boolu añ parce que deful ñun bañ demee Fall am na ay affaires yoo xam dañu ko waroon jox barki alxuraani karim ku nekk sa baa ku dee ak sa bàmmeel policier ci boppam ñooñu leen wax dugg leen ngeen jox parce que policier ci boppam xam na ni ñoom deful parce que policier moom boo deful rek moom automatiquement daraan fees dell barki alxuraani karim boolu añ yi di jóge fu ne billaahi fu ne lay jóge man moom dossier bi moom juge nuñ ko jugé moom man mënu mën la nii la parce que bañ taxawee di lii juge bi nee na juge ci boppam moo wax ñu dégg nee na viol amu fa mais léegi dossier bi kon ñun lan lañ toppee Fall ñun loolu lañ xamul ba obligé dem tourné waat tëj ko 15 ans ci doomu jàmbur Fall bu génnee ay 45 ans lay am loolu nit dañ see mën a réaliser dara moom moo ne suñu nopp mi dégg mu ne viol carrément amul suñu avocat ba mu taxawee dana carrément kii viol bi amul léegi ñun lan lañ téye Fall lan ñun xamuñu. mais verdict bi muy wàcc bi muy daanu ñoom lan lañ la wax. verdict ba muy daan man ba muy lii man fekkeewu ma parce que man dama jàpp ne Fall day ñëw ñu dem seetaani match parce que jour dañoo waroon seetaani match yu ngoon gi man jàpp ma woon sax lii dina fi am dëgg fa yàlla man jàpp ma woon ne Fall dinañ ko tëjaat parce que ñun à chaque fois boo xool ñun doon ñaan ñun ñaan ñoon dara lu dul Fall yàlla na am procès
parce que ñun jàppoon nañ à tout moment Fall bu amee projet rek day ñibbisi ñun ñi ñëpp loolu lañ jàppoon mais ba projet bi amee ba lii am ñun moom man moo dëgg fa yàlla man affaire dafa ma bett parce que ñun mënuñu la wax Fall lii nii lañ ko tëjee comme lu Mbaye wax sànq rek ay droit yow imagine nga maire bi ci viol la jugee ba mu jugee ci viol ñëwaat nañ ci droit ba mu jugee ci droit ñëwaat na ci cure ñetti wax yi bokkul la maire bi wax xam nga comme lu lii rek justice bi tamit xam nga nañ jàppale nit ñi quoi parce que ñun tamit ñun ñoom lañ fi nekkal ñun tamit ñun lañ fi war a nekkal parce que cas bi du Fallou kese de am na ñeneen ñoo xam ne ci prison wallahi defuñu tinuñu xamuñu xam nga nañ jàppale jeunes yi bu baax a baax jugement bi yow normalement viol sax balaa nga xëy lii ne mais nga def enquête sax au moins mais du enquête du dara yow tëb maire bi jugee fi ak certificat médical jox na la yow nga ne da ngay tëj doomu jàmbur ci noonu yow defoo enquête foo dara xam nga loolu tamit dafa xaw a métti trop Fallou moom deful maire bi moom bu yéesaayam wala nga natt rek weesu na ko parce que alxuraani karim foo leen natt yéesaayam rek parce que tamit leen na am gis nga Fallou lu ko gën a dugal maanaam Fallou gëmul mystique Fallou benn wees la maa ngi moom a yem te maire bi nii mbër kaamil la d'accord maire balaa dara daka jekku ci lépp soo ko def lu muy def parce que nit koo nekkal moom wax dëgg yàlla pour mu jekku la day yomb donte Fallou ci kaw la nekkoon sax mais da ngay xëy liggéey xamoo lu mu lay miineel parce que déjà am na yoo xam ne rek da nga koy romb bu ne la defal dara nga jéego sa àdduna yëpp yàqu maire bi mystiquement dafa jekku ci Fallou ci lépp man maa ngi Fallou bu ñu ko njëkkee tee fële yëmbal man ak ñii ñoo àndoon ci benn mara bañ demee automatiquement barki alxuraan dana ne kii day tëdd te boobu moo ngi fii demagul woon dañoo dem fii nii moo ngi fii police bii bañ demee automatiquement dana nañ kii day tëdd parce que lii boo koy wax sax am na internet yu koy lii sax xam gëmuñu maanaam wàllu mystique moo tax du ma ci sori du ma ci basé wu mais bañ demee automatiquement dana kii dina tëdd lu bari parce que maire bi da ko njëkk a jug jekku na ko xam nga mais ñin moom dëgg fa yàlla leen la ñuy ñaan je lance appel aux autorités plus particulièrement ci avocats yi nañ ñu jàppale ci Fallou mii Serigne Fallou mii deful tinul xamul lu xew parce que alxuraani karim Fallou boo demee prison sax di ko seeti yow yaay jooy mais moom xool da lay defal tellement que dafa gëm yàlla Fallou waxtu du ko raw Fallou waxtu du ko raw Fallou du tux du naan Fallou xamul def lu bon barki alxuraani karim ku dee ak sa baameel Fallou xamul def lu bon nit waxantuma laa sa rax parce que keroog rek ndeysaan bañ demee tribunal bañ koy njëkk a jugé ba mu xoolee rax ji gars yi ba ñu waxee mu ne kii jàppal ma ko dara kii xamul dara te da lay wóor ne kooku maanaam am na donte am na rancune ak maire bi sax mais da lay wóor ne kii rax mi jàppal leen dara maire bi daal man daal lu muy leen laa laaj maire bi moo yéesam moom léppam ci gaale bi la maanaam jël gaale bi ak i moo génnee na kii toog kii magam la génnee na raqam génnee na ñëppam jàpp papam ci gàllaaj ba papa ji mënutul def dara papa boo gisee dañ koy yërëm nemm la def booy wax nemm la def nemm toog xam nga parce que ñu wax ko te dee mystique dafa am gàllaaj dafa am certes ñenn ñi mën nañ ko bañ a mais gàllaaj dafa am surtout sa jëkkër koo xam ne yaa nekk moom yaa koy jox añ yaa koy jox reer yaa koy jox lépp yéenay tëdd pour nga jàpp ko day yomb waaw man daal comme nu damay revenir ci autorité rek nañu jàppale xool Fall nu mu génnee parce que deful ci nun man moom personnellement bu ma wóoroon dafa def am naa yeneen activité yu ma def barki alxuraani karim gars yi nii yëpp am na koo xam ne bëggul sax ma tudd turam billaahi day fayeeku sànce xaayu sànceem mu def ko ci affaire bu toog ñii nii dañuy jël seen ay ñaw engagé kii chauffeur day jël xaalisam teg ñeneen ñu fi toog ñii ñëpp barki alxuraani karim ba si mën miiri taaba sax man damay yëgat sama xaaj def maanaam tellement que Fall dañoo jaral parce que tamit nit kan lu mu la wan rek ci loolu nga xëy appuyer billaahi ñun daal ñoo ngi bu dee xaalis moom amuñu ko de mais bisu ñu amee avocat bu baax boo xam ne wóor nañu mën na génn ñun dinañ kolo comme d'habitude duñ koy defee duñ ko seetaan mais man daal maa ngi ñaan avocat bu ñu mën a jàppale avocat bu mag xam nga ñu génnee kii fu mu nekk ci ni mu gën a gaawee parce que appel lañ bëgg a def appel bi foog nga am ay avocat yu compétent avocat bu ñu amoon donte compétent wax dëgg yàlla il est excellent mais avocat moom loo ci am doyul dëgg yàlla avocat yi daal man ci ñoom laay njëkk a gën a lii parce que juge yi tamit kon mi wax juge yi nañu yërëm ndaw yi xam nga du juge affaire yi normal loolu laa lañuy sàkku quoi wax dëgg fa yàlla waaw.
tey jii ki nga xam ne moom mooy Fallou bien vrai que moom amoon na problème ak ki nga xam ne moom mooy tantam est-ce que ci loolu nag problème boobu mu amoon ak tantam wala yenn yi moom daana tax moom ki nga xam ne moom mooy rakam wala ñi nga xam ne sax ñoom ñoo ay rakam moom mu am benn différence ak ñoom. loolu laa la expliqué nee naa la ba ñuy taxawee tribunal nee na kii jàppal ma ko dara yow sa rakk bu am 3 ans 5 ans waaye kooku boo ko jàppalu doo ko def yu bon yi nañu wax ne dëgg parce que affaire dafa jiitu ci Fallou avant Fallou rakam da ko njëkk a jiiñ parce que booy xool ñëpp génnoon nañ ba mu des Fallou ak rakam Fallou dafa jël rakam hébergé ko ci kaw parce que maire bi dèjà rek moom lu muy wax amul parce que nee na xale bi moo fekk ci Fallou barki alxuraan kan escalier maire bi boo ko yóbboon dafa yéeg parce que tellement que escalier dafa naqaree yéeg Fallou moo créé benn genre boo xam dina mën a yéeg ci escalier yi pour dem ci néegam léegi xale boobu noonu nan la fa mën a yéegee ba Fallou di ko doigté wala viol parce que maire bi ñetti wax la wax nee na violé doigté ak jël cure-dent xaw ma lan ak lan teg ko yaa ngi léegi kooku man Fallou na fan la koy libee te maire bi à chaque fois bu nekk moo ko ay doomam ñooy nekk chaque fois léegi Fallou moom dina wàcc tam bu ko wàccee xanaa di nga fekk maire balaa ngay def dara kii xam nga comme ni ma la wax rek maire bi moom moo bon boppam maire bi moo bon boppam te bu yaakaar nag nii lay luwee moo ngi nax boppam de gis nga kii goûtera la vie goûtera la mort parce que alxuraani karim te bu dee dina ko la yàlla man gëm naa ne balaa muy dee sax dina ko gis fii parce que dèjà rek dégg naa moo gën a sonn ñëpp nii boo ko gisee da nga koy yërëm te moom gisagul dara sax parce que alxuraani karim gisagul dara yi koo xam ne jirim la yaayam génn àdduna nga war a ñëw sàmm leen téye leen mais non yaa ngi xool à chaque fois noo leen defee lu bon génnee leen kër gi yow génne nga ñi ay magam kër gi génnee kër gi ay magam ak ay magam génn nañ mu des Fallou ak Badiane ñooñu sax xanaa aw mooy sax nga am yërmande boo dawal ci ñoom mais maire bi moo amul benn toq yërmande bu ne ci moom parce que alxuraan comme ni ma lay wax rek moom objectif am yëpp génne woon ñëpp kër gi la ak moo kër gi bu dee kër gi la bëgg garaawul na jël kër gi mais ñun leen la ñuy ñaan mooy comme ni ma waxee rek autorité nañ ñu jàppale surtout avocat yi ñu xool Fallou nu mu gën a génnee bi ci nu mu gën a gaawee parce que tamit 15 ans ça sonne mal à l'oreille ci viol parce que déjà bañ taxee nee nañ viol amul yow xanaa xale sax boo ko defee cure xanaa loolu sax 5 ans doy na ci mais nga tegalaa ko ci yeneen 10 ans nga ne 15 ans nga xëy lii loolu tamit loolu ça ne se fait pas xam nga gars yi daal comme loolu rek justice bi nañ yërëm ndaw ñi xool bu baax ni ñuy jugé gars yi parce que dafa metti parce que du Fallou kese de wallaahi ñu bëri ñoo ngi ci prison bi ñoo xam ne defuñu tinuñu xamuñu lu xew nañ ñu jàppale ci loolu bu baax a di lancé waat avocat yi bu baax ñu mën a jàppale ci Fallou waaw loolu moom ku ko def moom dëgg fa yàlla yaa am jee ci àllaaxira nga ko defaral waaw man daal loolu laa amoon lu may wax waaw merci à vous aussi merci beaucoup. Mbayang Seye laa tudd waaw. lan nga bokk ki nga xam ne moom moo di Serigne Fallou Fall. Serigne Fallou Fall presque baye boo ma ne maa ko tudd Serigne Fallou ak i magam maa leen tudd ca Grand Yoff saa yu ñu amaan xew damay dem togg gaal yëpp maa koy yor sama sëriñ nekk xaritu papay Fallou ñu nekk ñoom ñëpp ba def association yàlla def ñu nekk fa tubaarkàlla macha allah bi ñuy jëlee yaayam sama seeni nopp seen yaay bi ko seen baay jëlee tubaarkàlla macha allah damaa fekk lu bari nag bu mu koy jël yàlla xam na ne amul dara mu ànd ak faama ñuy jóg di daanu ci pantere lañ ko wàcce woon pantere ba soo fa duggee da ngay tànkam yi ci biti lay ne yaa ngi dégg mu ñëw ànd ak moom ak njabootam ba yàlla def sama jëkkër gis fii kër yàlla ubbil ko buntu nag tubaarkàlla macha allah yàlla indi ko yàlla gis sama jëkkër gis kër gi mu ne ko diw mën naa mu ne ko kër gii day jaay ñëwal jënd ko yaa ngi xaalis luyaas bi dafa metti nangam ba mu ñëw jënd kër gi keroog bu ñuy jënd kër gi bay waaj a dox si maa togg laax bi ci kër gi mu boot mu yore sëñ Saali muy liir bu tuuti ñu ñëw bi ñu ñëwee wax dëgg yàlla nag Fall mu ànd ak njabootam nag ak soxnaam ñuy tëb di daanu tubaarkàlla macha allah su yàlla defee Tabaski jot wala Korité mbedd mi yëpp kenn du ko wale kenn ku ci nekk bu ñu jullee ba pare dina dugg sa kër buux la ñuy demee noonu di demee noonu ba yàlla def faama nelaw bi mu nelawee ñu jël tantam dugal ko ci kër gi ñu nekk waaye xale yi subir nañu conséquence boo xamante ni bii tubaarkàlla macha allah képp koo xamante ni génn nga ci mbedd mi rek sa xol dina jeex sa xol dina metti Jeyna
bi muy sëyi dafa muuroo kolam rek daw keneen ki moom muuru na sax dem Oumy Fall sëye woon tubaarkàlla macha allah bi mu sëyee yàlla def sëy ba antuwul mu ngi bisiwaat ci biir kër gi fekk fi Fallou ak Baye Zal mu jël magam tukki mu jël néegu magam bi fekk jabari mag ji dem na wax na dem na léegi bi mu demee mu jël néeg bi nekk fi ba mu yàgg tante ji boole kook papa ji ni ko day ñëw ci saal bi te saal bi waru fee dugg day dem ci sama waañ te sama waañ waru faa dugg ummi léegi ñu jaxase ba xale bi ba papa ji génne bu ummi génnee daal di ñëw fii ci suñu kër fii la ne ba mu nekkee fii ci suñu kër Fallou moom ñu ni ko Fallou mu ne na am ñu ni ko kii day soo moytuwulee du baax ndax kii li mu lay yuuxul di la waxal te du doon benn bés du doon ñaar du doon ñett du doon ñeent toujours bu yàlla sàkk day sàkk benn jour rek benn ci weer wi ñaari fan ñaari yoon ñetti yoon mu yuuxu ni mi ngi violé sama doom mais ñii njëkk a dem man damay xëy dem marché mais ñii njëkk a dem bu ñu demee dañ ko naan waa léegi viol bi ana li fi dara ji wala ana lii ana la bu ko defee mu ubbi affaire xale bi tuub naa de wala loolu war ma ko wax waaw bu ko defee nit ñi ne ko ñu def fii gis ñu fi dara mu daal di ni baax na bàyyi ba keroog bi nga xamante ni bii mi ngi yóbbu Fallou police keroog boobu bu ñu demee ñun yaakaaroon nañ ne sax Fallou kenn du ko teg ndax Fallou ku baax la xale bu yaru la xale bu am jom xale boo xamante ni bii bu bàyyee njàngam yàlla ak rakkam a tax mu bàyyi njàngam ndax rakk ji Fallou Baye Zal Fallou bu demee Baye Zal du lekk du naan mu xool lool ci njàng mi daal ne léegi nag man damay defi kii damay defi lii damay dem def journal yi ànd na ba tàyyi ak Souleymane sama doom ñu dem defi buy dem day sañ sa comme ni muy jàngee doo saagam suy wàcc di ñëw doo xam sax kii dafa demoon pour dem wuti ji liggéey wala dara bu ñëwee rak ji lay jël jox ko ni ko am demal jënd loo lekk demal jënd lii demal jënd lii demal jënd laa yaa ngi dégg Fallou bu ñu waxee ne dafa violé wul tey violé wul ëllëg ndax li tax ma wax loolu mooy yàlla dafa def mu nekk koo xamante ni kii dafa am kersa dafa am kersa man saa yu ma Fallou di xool barki Seydina Mohamed musul ñu suñu bët yi ñu jàkkaarloo day julli day jàpp tuxul naanul deful yëfu waga deful dara si lui sa ci boppam nag macha allah waaye saa yu toogaan rek dina ko wax ne ko yow doo tekki tante ji yow doo mus a tekki yow bis bu ma la dëjee fi ma la dëj doo tekki waaw boobu nag bi affaire boobu amee nag la affaire bi commencé ñëw nag violé nga sama doom def nga nii sama doom nangam nga sama doom def nga naa ki nii sama doom ñu jël dem nañ chef de quartier li ñu leen yóbboo chef de quartier mu nii dafay violé sama doom chef de quartier bi ne ko ñu wax xam nga xale bu ñëwee rakk ji la ko jëkk a jiñ de Baye Zal moo tax ñu dem foofu ñu woo leen foofu bi ñu demee ñu ni kii Fallou Baye Zal yow yaa def li ñu lay wax Baye Zal ni defuma ko yaa ngi dégg mu daal di xam nga xale boo ko saaga wala nga dóor ko moom lu mu mën rek la lay wax mu daal di jóg ak rakam xolam jeex na mu jóg ak rakam daal di dem ñu ne ko di nga xam ne yow ñun ak yow la pas chef de quartier bi ni ko léegi comme dañoo violé sa doom demal nga defi certificat médical mu ne nañ ma may ndax damaa am xew. waaw ku ñu violé sa doom mu ne damaa am xew may leen ma jëkkër ma ngi toog de may leen ma ba ma dem xew ba ñëw su ma ñëwee ma doog a lijjanti lii. chef de quartier bi ni ko yow sa doom du dañ koo violé te da ngaa wax dañ koo violé demal nga wuteeli sa doom certificat médical mu ne nañ koo may jëkkër yi ne may leen ko ndax dañoo am xew Mbuur affaire bi sedd na noonu ba mu ñëwaatee nag la defaat li muy def nag yóbbu xale bi ci yoon waaye ko Fallou yàlla xam na ko ak yonent bi jëmmi Serigne Touba ni jarul yuuxu de Fallou dina génn ci jàmm dina génn ci salaam ndax ndeyam da koo liggéey baayam nag tubaarkàlla macha allah da leen a bëgg ba nga ne li seen yaay toggee ceebu dara sax ñun dem ni ko papa ñun de
li mun ñu ko lekk day yëkkat ku ne téeméer dem leen ngeen jënd ci rek sow bëgg ay njabootam ci biir xolam bi barki yonentu bu tedd ba ca Medina faama yaayam di togg ci mbana di yëkk ci booli billahi wallahi taala ñëpp daan lekk ci kër Faama Fall ñëpp ci daan lekk ci kër Faama Fall bañ na ko ba sunu kër dañ daan def xam nga koy dem bay defanteel soo toggee yàq mu togg indi ngeen bokk benn ndab kooku xam ngeen ay mbokk ngeen man daal li may ñaan mooy nan ñu yàlla dimbali ci fàllu mu génn ci jàmm ak salaam am na tontine bu nu bokkoon téeméeri junni la woon defe naa ak fanweer bi ñu dugalee fàllu kaso la waa koñ bépp mànkoo ni natt bi nañ ko teggi jël ci avocat ñu daal di teggi natt ba jël juróom-ñaar fukki junni ya dugal ci avocat ba bi ñuy dem man mii ci laa ànd bañ demee avocat boobu moo nekk ak moom ba léegi kon ñuy ñaan ci kattanu yàlla baaxu Mouhamed Fallou feemu ne yal na ko fi yàlla génne dimbali leen ñuy am avocat bu baax a baax boo xamante ni bu ànd ak sunu avocat bi ndax suñu avocat bi jàmbaar la ndax bañ ko tëjee ba tey moom ñoo ànd kon ñi ngi ñaan képp koo xam ne mën na noo dimbali mu dimbali na gis nga sunu fii nag dañ koo miine fii dañ koo miine kenn amul droit dox fi sa tànk te solo daal yàlla ji bari na bañ ne suba la Fallou di dem rek ci guddi gi ñun xam nga ñun danoo tëdd waaye am na ñoo xam ne ñi ngi nekk ci mbedd mi di nekk ci mbedd mi gis nañ la mu dugal ci biir këram waaw gis nañ la mu dugal ci biir këram mystique moom boo xoolee fii ba fii ay gàllaaj la fii ba fii ay gàllaaj la kon moom dafa war a seetaat boppam seetaat xelam xool ne kii doomu jàmbur la te yaayam dundul baayam moom tamit ku ñu ubbiwul doo mën a génn kon na xoolaat boppam te xamante ni bii àdduna bii loo ciy def rek na rafet boo juree njaboot da ngay xam ne njaboot nga jur bul yéene doomu jàmbur dara lu bon waaye Fallou Kazu Rajab weeru Kazu Rajab lañ ko tëj weeru Kazu Rajab lañ ko atte kon nga xam ne kooku am na dara fa mu ne tubarkàlla macha allah su yaayam bisam ñëwee ñu war koo ñaanal moom dañuy togg de jël magam ju jigéen day jëf fii beñe jox ko mu wàccel yaayam kaamin ak wàcce waaleel ñëpp ñëpp seen yaay nelaw kon man daal li may ñaan te di ko ñaan Fallou Mbacké sunu doom sunu xarit sunu lépp te daf ñuy defal Fallou daf ñuy defal Fallou bu kiyee rek danaan yéen mairie bu leen ñëw man maa ngi sama jàmm maa ngi sama salaam waaye xam nga ni lii yow yaa ngi koy njëkkee xoole sax sa doom buñ ko defoon sa doom tey du la neex da lay metti defuñu ko sa doom mais doom jiñ ko def doom la dem mu nelawuñu guddi nelawuñu bëccëg billaahi wallaahi taala kon Fallou ñu ngi koy ñaanal yàlla jàppale ko ñu génne ko ci fa mu nekk ñu dimbali ñu jàppale nu ku nu mën a jàppale ci loolu mën a jàppale ak lu mu mën a doon loolu mën a jàppalee rek nga jàppale ñu ko ba suñu doom ji génn ndax suñu doom ji góor la suñu doom ji fa mu tëdd ne góor la yaaram la te amul benn lu mu daw suba ba ngoon dawul dara ba dara boole jàpp biñ ne dañuy jël pour dem ci moom dañu carrément mag ñi buñ ñëw ñu ne ko dañuy ñëw mu ne bu leen ñëw ndaxte man bugguma ngeen ñëw fii ngeen di may di jooy wala ngeen di def leen ñu ne ko duñu jooy mu ne déedéet toog leen rek bu soobee yàlla aka yaakaaroon ni dina génn ajjota bis bii démb barke démb ñun ñëpp a ko yaakaaroon moo tax suñu yaakaar tas waaye nag ba tey yaakaar tasu de yàlla ngi fi yàlla mi ngi fi te dina jàppale Fallou foofu daal laa xam ne mën naa cee yem ci wax ji ndaxte sama xol jeex na xale bi jàpp ak julli ak dem liggéey ji ñëw am na benn suur dama tëddi sama saal ay 6 heures du matin mu fëgg gàddu saago doo bi fëgg papaam ubbil ko mu def nii ci loxoom am lu mu jox papaam ubbil ko mu daal du ko yéeg tëdd sama xol bi seet ay jigéen ñi tey man ci sama bopp laa koy commencé jigéen ñi tey lu yàq ñoo ko yàq lu yàq rek ñoo ko yàq kon maa ngi leen di sant di leen gërëm.
balaa ñoo tëj yaay booy en tant que jigéen tey jii nga nekk njaboot nga gis ne beneen jigéen moom moo nekk di toroxal kenn ko ñenn ñoo xam ne sax ay mën naa ne ay doomam lañ parce que doomu jutle doom la tey jii en plus ñenn ñoo xam ne ni seen yaay dëddu na amuñu kenn koo xam ne mën na leen jàppale tey jii lan nga doon yëg boo gisee loolu nga gis ne jigéen moom mooy toroxal ay. tey li ma yëg moom laa la wax sànq li ma yëg di yaay di père de famille naqar ak métit képp koo gis ci koñ bi rek am na naqar am na métit ndax dañuy yaay te xale bi nekk xale bu baax xale bu am job naroon am avenir bu baax naroon am avenir boo xam ne bi macha allah waaye sëñ Fallou boo ko gisee xam ne kii du violé xale bii boo ko gisee nga xam ni cam boo ñëwoon ca atteem ba nga xam dafa leer macha allah silwi sa jekk macha allah nga xam ni kii du wëyu du bandi salte du tux du naan kon ma am naqar ba tey rek sama xol naqari sama xol metti may yaay di lépp xam ni tey ji ku ko defoon sama doom jee du ma neex kii ñu ko defit sama doom la waaye maa ngi koy ñaanal yàlla génn ko fa mu nekk ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mamadou Dione lañ koy wax. waaw. lan nga bokk ak nga xam mooy Fallou. Serigne Fallou Fall suñu xarit la suñu ami d'enfance la daanaka ñoo foowandoo ñoo defee lépp fii ci koñ bi. mu nekk nit ku baax nit ku yaru nit ku dal loolu lañ ko xamee moom Serigne Fallou. moo tax problème bii ñuy wax bi mu amee mu jaaxal ñun ñëpp ndax li ñu naan nit koo xamante ne mosoo ko xamee lenn lu ñaaw mosul doonul nit ku violence. parce que ànd nañ ba nii ñu tol ba nii ñu ko nëbbee jant bi tey musuma ko xamal lu ñaaw musul jël lu métti sax di ko teg ci moroomam waxuma la di xool ab rakkam bu mu bokk ak baay naan da koy teg lu métti moo tax lépp xam naa ni ci ay sos la ci ay plan yu ñu nar ay dëgg sërëx yoo xamante ni dañ ko tegal ba dugal ko ci waaye yàlla seede ne musuma ko xamee lenn lu ñaaw damaa dagg sama liggéey wàcc ñëw ndax lii. teet bu doon ku ñàkk fayda la man du ma def loolu ndax ñàkkuma fayda bay témoin leen loo xamante ne nii leeruma ndax ku dee ak sa bàmmeel moo tax nit lépp looy wax rek na doon sa digganteeg yàlla te mu nekk nit ku baax daan nañ ànd yàlla dimbali nañu li mbedd Fass di rëy yëpp ay groupe ñu ci bari léeg-léeg nga gis ay xale yu tux ak wala di def na ko su dundal mais ñun suñu groupe amul kenn ku ci mës a tux wala ku ci mës a naan wala ku ci mës a dugg ci lu ñàkk fayda noonu lañ doon àndee di fulbali di fooy di dugg ci ne ba ku yàlla def ba yàlla def tey ku ci nekk mënal sa bopp ñii di liggéey ñii di jàngi ñii nekk ci li ñuy nekk ba témoins yi ma ciy def rek ci affaire bi mu amee muy man maa ngi doon liggéeyee benn usine bu ñu naan CCS bu nekk Petit Mbao moom mi ngi doon liggéeyee Fass Mbao dama doon def man bu ma wàccee 22h damay dajeeg moom ci yoon bi moom muy gontu dañuy taxaw ci côté raay bi waxtaan mu dem man ma ñibbisi parce que boobu da doon fanaani ci ba bi may rappelé ni jour biñ ko jàpp je pense que ni jour vendredi la jour boobu man wàcc naa dajewu maak moom ma ñëw ba ci koñ bi gis sama gars yi taxaw di waxtaan man laaj leen ñu expliqué ma ne ma Fallou lañ téye police yëmbal ma ne leen lan lañ ko téye ñu expliqué ma ne ma maanaam tante ji lim doon ko faral di ko sosal moo dem ba far tey ñu téye ko police ba ma ne comme demee na noonu te tante bi daan naa ko romb di ko nuyu xaar ma jëm cee dox tànku jàmm dem waxtaan ak moom ma am comment àndal maa ngi ànd ak sama benn frère bu nekk fi bu ñuy Omar Mbeng moom it xaritam la ñu ànd dem ba foofu waxtaan ak moom maire bi di mel ni gaynde di mel ni kii maanaam lii daf koo préparé woon nangul wax ak ñun benn wax boo xamante ne nii bu am yërmande la ci xale bi ma koy xool bët xam ne kii moom li mu bëgg mooy denc la xale bi loolu mooy yéene ma ñaan toog jour boobu dañoo toog di ñaan bay jooy maire bi bañ na du ma may noonu laa génnee dem ñibbi ci samedi bi ma ñëwaat demaat ne damay demaat ñaanaat ko peut-être que mu bàyyi samedi ci guddi ñu demaat ñaanaat maire bi dëggaat fi mu dëggaat ne du bàyyi ba samedi ci suba dimanche ci suba si la ñu xëy ma dajeeg papa ji police yëmbal papay Fallou man maa toog ak moom nii ko deew ak sa bàmmeel te lépp lu may wax lu mu wax fii ëllëg dinaa ko waxaat kon lépp lu may wax dama koy xam man maa toog ak papay Fallou dimanche police su yëmbal ak benn frère am je pense ñuy toog di waxtaan
ma ne ko papa mu ne ma ne ko mbaa li nga témoin nii xam nga ko mu ne man de damaa témoin ne moo def rek waaye daal ma ne ko est-ce que li nga témoin xam nga ko ma ne ko da ngaa témoin ne sa doom moo violé te tegoo ci sa bët ma ne ko góor gi est-ce que li nga témoin xool nga ko bu baax ma ne ko yow yaa bokk sukk jur ñaar ñi ñëpp lu mu métti métti waroon nga koo lijjante xam ne lii problème mu famille la parce que lii nga def mën nañ see tëj sa doom giiri dund sa témoin bii nga témoin parce que témoin boobu noonu li tëj Fallou moom ci la bokk gars yi dañuy expliquer lu bari mais parfois dañuy fàtte mais témoin bi bàyyi ji témoin maanaam maa ngi jégalu ci kàddu mais dafa irresponsable parce que responsable dëgg say doom sa famille bu amee problème yaa war a mën a toog régler ko mais waroo xool ba ay police ak yooyu di ci am ba mu lay jaral ngay dem di dóor doom di làq doom te pourtant ñoom ñaar ñëpp yaa leen jur maanaam bàyyi bu mat kilifa du doxee noonu kon moom dafa témoin ne Fallou moo def léegi ci loolu laa doon ko posé question ma ne ko da nga témoin ne Fallou moo def mais est-ce que bi muy def li nga témoin da nga cee teg sa bët mu ne ma déedéet teguma ci sama bët ma ne ko Fatima moo la wax mu ne moo ma wax ma ne ko Fatima moom est-ce que lim la wax ne loolu la Fallou def est-ce que moom da cee teg bëtam mu ne ma déedéet bu ci tegoon bëtam kay dañuy rayante ma ne ko kon boobu nga waroon a xam ne loolu amul ma ne ko yow lan moo la leer na sa jabar ji nii ñëw ne la Fallou moo def lan moo la leer na ne nekkul moom moo jël xale bi duwaate ko ba pare ñëw yuuxu ma ne ko lan moo la si leer ma ne ko est-ce que gëstu nga loolu wallahi alxazim bi ma tontoo damaa jug dem bàyyi xam ne kii matul xam nga lu ma tontu def ne ma loolu daal mën naa nekk waaye loolu xam naa ne police dinañ régler loolu parce que moom Mbacke Fall moom boobu jàpp na ne affaire bi ci police bi foofu lay yem mais soxna si fekk la muy nas na ko bu yàgg mbir mi loolu la. baa ji dafa yàgg papa ji pion la ci papa ji yaakaaroon ne affaire bi dañ koy régler police parce que li ma lay waxtaan yëpp moom foofu la tegoon xelam dañ koy régler police buñ ko régler police mu génn moom foofu la tegoon affaire mais soxna si ci boppam moom xamoon ne carrément booy bi nañ koy jàll parce que loolu la ko bëggaloon muy lu méttee wallahi alxasim Fallou di nit koo xamante ne du siggi xool nit man mën naa war ne man moo ma gën ndax musuma ko xamee lenn lu ñàkk fayda yaayam nekkoon nag ñun fii nekk nit ku baax koo xamante ne nii wallahi alxasim dañ doon fubali dimanche ñëw suñuy taqaay amul kenn koo xamante ne nii ci ñun dina jaar seen kër direct si këram la ñuy ñëw mu nekk maire bu baax ba yàlla jële ko fi tey waaye moom papam di Mbacke Fall waroon am neneen num taxawee ci njabootam waroon am neneen num taxawee ci doomam ji waaye comme li ma la wax sànq rek irresponsable kese moo ko jàpp beneen bi affaire bi amee magam bu góor laa njëkk a woo mi ngi Espagne xam naa ne dina ma dégg moom laa njëkk a woo téléphone parce que avant li taxoon ñu am liaison di déggante téléphone bi mu nekk Espagne parce que da doon soxla soxnaam si nga xamante ne ñoom ñaar daanaka ñoo amoon ay problème ba soxnaam dem seen kër bu ko soxlaa parfois daf may woo téléphone léeg-léeg dama doon liggéey wàcc sax fanaa ne liggéey wàcc sax mu woo ma téléphone ma jël sama téléphone dem ba ci kër ñoom maman jox ko téléphone bi ne ko am wil ardo wallahi alazim ko dee ak sa bàmmeel ñuy déggante ci looloo taxoon maak moom ñu xaritoo mais bi lii amee ma ko woo ko téléphone ne ko Ardo Fall mu ne ma ne ko yow xanaa yógal li xew sa rakk ji dañ koo téye mu ne ma instant bi damaa jàpp suma paree dinaa la waat yaakaar naa boobu lañ gëj a déggante maak moom boobu la ma gëj a du man kese nag ci loolu ndax ki ñeneen mi ay moroomam yoo xamante ne lii ci cas bi nii problème bi moo tax ñu bàyyi ko parce que dafa mel ni ku féeteeg tantaam di mel ni ku beddi rakkam et pourtant rakkam deful yëgul tinul wallahi alxazim di nit ku baax di lancer appel tamit justice Sénégal kaaka ñi ngi liggéey donte ñi ngi liggéey mais ni ñuy àttee dossier viol yi ak ñi nga xam te ne dañ leen accusé loolu war nañ koy seggaat bu baax a baax parce que mënuma concevoir dossier boo xamante ne dañ ne amul viol dañ ne viol amu si ñu ne xale bi sexe bi moo xoosu et cetera mais pourquoi pas mënuñoo xool ko ndax yaay ji moo ko def wala defuñu ko ñu ñëw jël doomu jàmbur sànk ko 5 ans ci xale boo xamante ne nii avenir la woon nekk ci yoonam di lijjanti ay kayitam pour préparation voyage koo xam te ne demoon na ba lijjanti ay kayitam pour voyage dina tal di nekk di def loo xam te ne da koy sànq loolu nit du ko def muy lu méttee métti di wax justice Sénégal nañuy xool ni ñuy àttee dossier yi te bañ di basé wu ko ne viol la xam nga ci viol boo xamante ne nii dara leerul la ci certificat médical ci yoon mooy àtte viol mais certificat médical bu ñëwee ne viol amul ñu ne xoos nañ sa si mais est-ce que duñu xoolaat lan moo waral loolu parce que jigéen dafa capable ñooy suñu yaay mais dañoo capable te soxna si ku ko gis xam ne dafa capable bu la romboon tey si mbedd bi nga ne moo gën àdduna ak li ci biir parce que ñu bëri loolu la leen trompé mais ñu bëri à la fin la ñuy doog a comprendre
mais daal di wax sëñ Fallou Fall fi mu nekk yàlla na ko fa yàlla jëlee di naan amaana mën naa ne nattu la dafa bokkit ci njabootu Yuusufa parce que njabootu Yuusufa képp ku ci bokk di nga jaar ci prison mais anam bi dafa métti anam bi day doon tuuma bu doy waar boo xamante ne nii ci ku yëgul tinul yéen di leen sant di leen gërëm di nuyu au passage Kaliphone bi nga xamante ne démb def na ci live bu doy waar ba Sénégalais yi daanaka ñu bëri yëg ko di ko ci sant bu baax di leen sant yéen it yàlla saa borom defal leen tawféex ak jàmm ba Serigne Fallou fi mu nekk yàlla teggil ko natt boobu jërë ngeen jëf. Idi la Idi waaw. Fallou de sunu xarit la sunu ami d'enfance la daanaka depuis xale ba léegi ñooy ànd waaw problème bi daal yéeme na lool waaw taxala ci loo xamante ni defoo waxoo ñu téere presque juróomi at ci biir kaso bi xam nga ba nii ñu gisé taxawaat newaat ay 10 ans xaw ma 15 ans métti na daal métti na lool man léegi laa ko yëg nii sax maa ngi soog a wàcc nii comme démb ñu ngi doon def affaire live TikTok si laa ko seetaanee xëy woo mbay di soog a wàcc nii man xaaral ma ñëw fi rek waaw parce que affaire bi. puisque yow ak Fallou yéen a bokkandoo fii nii nga xam ne mooy koñ bi yéen a yorandoo màggandoo tey ji yéen kàddu nga ñu mën a andil ci ki nga xam ne moom mooy Fallou kàddu seede avant ñuy dugg ci li nga xam ne nag moom mooy mbir mi. waaw Fallou moom daanaka ñoo fi yarandoo ñoo fi màggandoo xam nga ñun ñii ñëpp ñoo doon ànd ba nii xale ba nii amaana lii sax moo ñu séparé nii ak ñu xaw a màgg nii nekk si ay occupation ay liggéey ak yooyu noonu mais moom ñoo defandoo lépp nit ku baax la julli la xam jaamu yàlla respecté nit ñi jox ñëpp cër Fallou si gi sa xool nit amaana li ñu ko waxal nii yëpp du moom loolu moom ku ñu ci tegal kaamil ñu jàpp ba sell la waat ko si yàlla xam ne deful waxul. waaw Fallou maanaam du melul noonu Fallou góor yàlla la gentleman la xam nga soxlawul loolu daal soxlawul loolu. non amul jabar waaw mais daal soxlawul loolu du moom waaw métti na daal trop foo natt métti bi weesu na ko sonn nañ amul luñ deful sonn nañ daal ba tax na moo tax ñu nit ñu bëgg kuñ jàppale te yàlla tax indilaat ñu Fallou mu continuer nekkaat si lu mu newoon voilà. mu mel ni nag accusation de viol yi bëri na parce que 5 ba tey ñi nga xam ne ñoom ñu ngi wax ñoom nee nañ c'est pas la première fois depuis kañ la loolu commencé depuis kañ la ko commencé accusé de viol. non xam nga ñoom affaire de famille la xam nga tamit li am si biir mënoo ko xam mais Fallou moom ñun ñii di ànd ak moom yarandoo ak moom màggandoo ak ñoom xam na ni loolu du yëfam defu ko xanaa tamit nit boo koy def sax nga dem xool keneen mais koo xamante ni da nga bokk ak moom loolu mënul nekk te du mës a nekk si àdduna loolu amul accusation la ak tamit xool nit ki ba mu neex la soxoree ko boo ko humilier boo ko def loo xamante ni xam nga amoo yoon boo ko jaaree lu dul fii nii xam nga lii koo ko mën a wax du dëgg amul ñun daal fi mu ne nii ku ñu jàppale daal ba Fallou ñëwaat fii suñuy loxo ñu sant la gërëm la parce que sonn nañ boo xoolee 5 ans ba léegi gars yi di dagg seeni liggéey di def lépp ndax Fallou xam nga tamit bu fekkoon dafa am gars yi duñ ci sonn mais amul te yàlla xam na lépp waaw kii nag ñoom moom amuñu luñ koy wax dañ koy bàyyi ak yàlla rek voilà moom daal dañ koy bàyyi ak yàlla rek comme daal moom dafa yaakaar ne moom moo mën moo xam mooy def nañ ko bàyyi ak yàlla rek ñun ñu continuer ñaanal Fallou daal mu ñëwaat suñuy loxo te xam ne deful waxul voilà. mu mel ni nag li ma doon seetal Fallou mooy certificat médical bi nag ki nga xam ne nag mooy yaay xale jigéen moo ko defal boppam police nag depuis boobu ba tey amul benn certificat médical boo xam ne moom présenté na leen ko boo xam ne moom moo ko defal boppam police. non xam nga comme côté boobu noonu affaire kayit yeeg yooyu noonu suñu beneen copain bi du moo gënoon xaw a si Fallou quoi moom moo doon dox si affaire boobu noonu mais ñu daal du ñu leer ba leer ni moom ak lu nu wóor ba wóor ni affaire bi amul. du dëgg te fii ba ñuy sàngoo suuf du dëgg parce que tamit yàlla dëgg la bëgg xam nga ku teg kaamil ñu jàpp ba sell tey la ajuma ñu waat ko ni amul waaw dafa soxor la rek te xamuñu moom Fallou lu mu ko def defu ko dara amul voilà. waaw kaddu gu mujj gi mooy tamit comme boobu ba léegi ñu ngi si ñun dañuy ñaan dimbal rek xam nga ñu jàppale ñu rek ñëw dimbali ñu ba Fallou ñëwaat suñuy loxo
waaw loolu daal mooy suñu kàddu bu mujj yi sant tamit ñu nekk ñëpp di leen gërëm xam nga suñu yaay nelawatuñu gëmuñu xam nga ba ñëpp a bàyyi seen yitte ndax lii xam nga tamit bu fekkoon dafa am bu doon dafa am kenn du ci sonno mais amul du dëgg kon nañu dimbali ngir yàlla indi laan ñu Fallou voilà loolu daal laa amoon lu ma ciy wax ok merci beaucoup. soxna si maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay soxna si. maa ngi tudd Oumy Fall. maa ngi bokk ak moom ndey ak baay. sama rakk la. ndax mën nga ñëwalaat ci mbir mi. Fallou sama rakk la ñun ñoo bokk ndey ak baay ñi ngi dëkk fii ci koñ bi. mbir mi daal soo bëggee dëgg femme bi lim ñu wax mooy yàgg na kaa toog comme ni nga ko nit ñi di waxee rek yàgg na kaa toog lenn am na mooy sama yaay dafa gaañu sama yaay bi mu gaañoo 2008 la gaañu le 14 septembre 2008 ci la gaañu bi mu gaañoo après 1 an après 2010 ci lañ ko takk andi ko ci kër gi mu ñëw sëy si bi mu ñëwee sëy si ñu nekk ak moom ñu nekk ci jaamu moom nag xam naa nekk ci jaamu bi am na loo xam ne mi ngi ko ciy énervé wala nekk bi nekk ci kër gi moom daal changé na bi mu ñëwee commencement bi takk sëy si bees moom ñëpp xam nañ ni sëy si bees ni nit ñi di mel dem nañ ba ci biir mu changé changement bi li mu def mooy njëkk ñoo séparé ak sam papa lañ njëkk a séparé ñun ñi ay doomam sam papa ak sama yaay am nañ 6 bant ñun la séparé ñun ñëpp ci kër gi lañ nekkoon sam papa bëggatuñu gis bëggatuñu dégg xamatul lu ñuy duñu wax ak moom du def ak ñun dara sekkut ak ñun dara li may wax ko 2010 2011 la kon xam nga ne loolu yàgg na boobu ba léegi ci noonu lañ nekkee ak moom ñu fay dund nag dund yi metti ci biir kër gi dund yi metti mooy ça veut dire que dangay nekk sa papa dangay nekk ci kër gi nga dëkk ñooñu utal la limite kër gi déjà dañ fa am limite dañuy am fu ñuy yem néeg bi fi la ñuy yem lekk geeg naan gi moom moo ñu koy jox te nim ñu koy joxee nu ko neex la ñu koy joxee te pourtant sama mag mooy joxe dépense chaque jour sama magee ngi Espagne moom moo ñuy jox ñu lekk jox ñu naan te moom mooy xool nu ko saf nu ko neex mu defee ko te ñun tamit ñu toog ànd ak moom ci loolu di ko muñ nekk ak moom ci biir kër gi di dund suñu nettali suñ ko waxee sama mag moom tamit mu bañ duñu gëm suñ ko waxee sama papa moom duñu gëm problème yi di démarrer nànk-nànk problème yi di démarrer bu tayee mu ne kii la joteel bu subaa mu ne kii la joteel moom nag man ak Fallou la gën a singili man Oumy ak Fallou la gën a singili ñun gis ñu ak gis ay butitam la yemale kenn xamul lu waral loolu kay ñun buñ ko xamoon sax mu neex ñu gën ko mën a daw buñ ko xamoon dañ koy gën a mën a daw man la njëkk a joteel ak sam papa ndax tëdd ci saal bi kese di xaar añ pare pour ma añ ñu tëj buntu saal bi woo sam papa téléphone mu ñëw ne ma génnal saal bi ak néeg bi tante moo ko moom ma ne ko mu ne ma waa ñu am ay détails yu ñu waxante ma génn kër gi bàyyi leen fa bi ma génnee kër gi bàyyi leen fa loolu mi ngi nekk 2019 ma bàyyi leen fa ñoom ñaar bi ma leen fa bàyyee ñoom ñaar ñu nekk fa ma xëy ñu dégg doomam par-ci par-là après ma dégg loolu bi ma ko déggee ma woo Fallou laaj ko mu ne ma Baye Zale lañ jël yóbbu ko ci chef de quartier ne moom moo violé doomam ma jël sa Baye Zale yóbbu ne ko moom ne sama rakk la Baye Zale deful dara léegi daal depuis boobu ba tey maanaam Baye Zale Fallou Baye Zale la défendre ba tey mu dugg biir prison man soo bëggee dégg-dëgg man loolu laa gis parce que défendre bi mu défendre Baye Zale tey di ko couverture tey moom moo ko yóbbee lii yëpp te alors que ne magam la war na ko mën a couverture te liñ ko doon wax amul defu ko lépp ci bëgg ñu génn kër gi parce que génne na ñëpp sama mag bi mi ngi Espagne kooku moom amul soxla ci moom parce que moo ko yor sama beneen mag bi génne na ko ku jigéen ki mooy Jeyna sama rakk bi Binta ñun ñii ñoo fa desoon pour di sàmm naan sama kër papa lañ nekk man ba ma génnee damaa génn abal ko Fallou ak Baye Zale kase des fa ci biir kër gi biñ fa desee ci biir kër gis nga li leen fa fekk yëpp man damay dem ba wax leen ne génn leen ngeen dem ngeen luyee néeg su ma liggéeyee weer bu dee lu ma am ma jox leen ngeen fay néeg bi moo gën parce que nit bu la bëggulee da nga koy bàyyi jarul ngay dëkk ak sa noonu jaru ko parce que moom bëggu leen gis te mu allah kulli àll ñoom mënuñoo wax loo xam ne sama papa da koy dégg parce que paa bi dañ ko liggéey paa bi déggul gisul
déggul gisul ku am say doom tey ñun ñu nekk ci bi koñ bi di toltalaane ñun dañoo héberger tey Baye Zale kër gii nga nekk nii fi la Baye Zale nekk kër gii nga jàkkaarloo man fi laa nekk ah te moom chaque jour mi ngi ñuy gis loolu safu ko méttiwu ko déedéet waaw safu ko méttiwu ko moom sama papa safu ko méttiwu ko chaque jour mi ngi may gis chaque jour mi ngi may gis mi ngi may dégg duma sax xool bay wax ak man ma ne la yàgg na li ma lay wax ni yàgg na mais instant yi dafa gën a metti te tey mi ngi nii li ko gën a metti mooy lii tey jël nañ Fallou ne ko ràpp ci prison bi ci ay waxi kase yoo xam ne taqale ak ay waxi ay sos kase lañ jël Fallou ne ko ràpp ci kaso bi tëj ko pour mu war a tëdd 15 ans pour lan loolu ndax lan la bëgg moom lan la bëgg dafa bëgg yàq àddina Fallou wala lan la bëgg ñun comprendre tuñu lenn ñun na tey boo gisee tey ñu toog fii nii démb ci live Kaliphone bi ñuy wax ñun dañoo sonn dañoo sës wallahi azim dañoo sonn daw nañ ba tas ku ñu dimbale lañ bëgg 5 ans Fallou def na ko ci prison bi loo xam ne wu deful yëgul tinul ci ay waxi neen ci maanaam daal li ci gàttal mooy bëggoon daal mu génn kër gi tax na mu dajale lii yëpp sos ko wax ko parce que loo wax mu ne la togg naa ko ñetti at kenn comprendreul kenn mënul comprendre léegi nag ñun dañoo ñëw fii pour ngeen jàppale ñu démb ci live bi yéeg naa wax naa ko ci Kaliphone ku ñu jàppale Fallou génn ndax lii ñu ko teg diis na metti na te ñun attanuñ ko wax dëgg fa yaa ñun ñii man attanuma ko wallaahi azim attanuma ko ku ñu jàppale kese lañ bëgg ku ñu jàppale mu génn. tey jii bi ngeen dem Fallou bi ñu ko téye fii nga xam ne nag moom mooy prison depuis 5 ans ana yan jéego ngeen def pour génnee ko fa. def nañ lu ne ay jéego def nañ lu ne def nañ ko samay xaritu yaay ñoom ñoo dajale seen xaalis ut avocat ñu amal ko avocat di jóg ko daanu di dem ci ay ñaan. lu nekk ñu koy def fu nekk dem nañ fa koo xalaat ne buñ ko waxee mu jàppale ñu dem nañ fa façon ndimbal bu nekk ut nañ ko xaritam yi bi mu waree taxaw le 3 décembre bii xaritam yi lu nekk def nañ ko dañoo dajale seeni xaalis kañot lañ ko tijjil WhatsApp Fallou dafa am groupe WhatsApp dañ ko tijjil groupe WhatsApp pour di fa waxtaanee nan la ñuy def pour jàppale Fallou loolu lañ ko ubbil di ko ñuy jël seen xaalis ñoom ñëpp dajale ko dem jëlaat yeneen ñaari avocat muy ñetti avocat keroog tribunal ñetti avocat la Fallou taxawal